هاج القصائد قلوب الصالحين. Touram dafa daj digam ak serigne touba radiyallahu anhu sop ko lol beug ko lol jeul leppam jebal ko serigne touba ba lolou mu don ko xamanteni ñepp xamé nañ ko ko niñ ko waxé won légui rek muy waxtané wat kenn ci magni kenn ci talibé mouride yu magi kenn ci njabotou cheikhul khadim kenn itam ci khalifam yi waye kenn itam ci ñi tuddé ay mouride sadikh té mu wané ci exemple bu reey reey muy cheikh mohammed el fadal mbacke mi nga xamanteni mom lañuy wajalal magal gi ñu jëgmal xamna serigne gane maissar mokhtar dañ lay jox nga nuyo waye ci bir nuyo bi rek ñu portalé walé ci ki nga xamne mom lañu bëgg waxtané muy cheikh ahmed el fadal boñ ko don portalé kan nga ñuy wax né moy serigne fallou serigne gane maissar ginaa ba nga nuyo suñu bokki téléspectateur yi nga xamne ñu andé na ci talibé mouride yu mag waye ak ci rafa tv bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بكي سيتان فنو مالا نكتي أدن بيب نوانج لين دي نويو جلين وقا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دي نيانال الشيخ محمد المنتقى سونو بروم ياغال كو في تويرال كو با ليپ لو خامني يينه نكو غير ليغيال كو الاسلام مو ديفه كو نيم كو بغي ديكو نيالال مبولم جابوتو سيرين توبا غي ييب اك مبولم كليفا دين ييب يام بكتي سي جاكار لو يين سي بيرب يي دي رفا تي في اك بشير تي في fego ak sunu natango sunu bokk yi ci abdul ahad ndjay ak soxna fat bintou di len nuyu bu baax di len dalal ci bereb bi di nuyu serigne abul baraka mi nga xamne mo nek ci bop njabot cheikh mohammed fadal diko ñaanal sunu borom yagal ko fi te wéral ko ak mbolé njabot cheikh mohammed fadal gi yépp di beral ab nuyo serigne ahmadou badawi nga xamne taxaway bi ci lepp ci bagal gi ci communication bi ak jallale bi ak mbollem njabotou serigne fallou bi yeb ak mbollem talib bi yeb cheikh abdou lahad ni ko waxe no ngi ci wéru mag muy wéru rajab bokku ci ashurul haram ni ko waxe li ci xew tax wéru reey waye amat leneen lu ci xewat ñeel julit ñi waye ñeel talibi yi te moy feñu jamono cheikh amadou fadal serigne fallou nak ni nga waxe legi wax le moy kan xam le moy kan manes nako ku bëgg waxtane nit wala jëm wala ku bëgg waxtane dara faaw nga xam le ci dara xam le ne fi la bok don kané lu ñëpp xam la ay fatalé ndax fatalé dana jariñ Serigne Fallou doyna rek ñu né doomi Serigne Touba la ndax Serigne Touba moy ko xamné turam dafa daj fatan fadluhu fi sharq wal gharbi sha'irun lool lako al mashar waxon waye yëmuton ci fofu rek wa fil jinn wal amlak wa fil malail a'la la ci tek kon koko kuñu wax ne moy sa wayju doyna ci ngeneel waye soxna hawa busu nek wayju romu jigen te soxna aw busu serigne busu be ko meñ serigne busu be mok soxna jaratullah ma maryama busu no bokku lek kon day melni la way kat ba don wax de ndayam di bayam baye may nijaayam fofu mu feñe moy dafa feñe ci digënté ab jant na guer jant bi moy cheikhul khadim wër wi moy soxna wu so waye mom seigne fallou nak moy geej mamula lolou defena bo demé ci waxi cheikh ibrahim djobal mashari andina lol ya bunul khadim lesi yudua bi fadlina
ما نال فضلك لا أنثى ولا ذكر سبقت جيلك في علم وفي أدب وفي فضائل لم تصل بها فكر لقد تنشأت من شمس ومن قمر فصرت بحرا من الأنوار تزدغر كون دا فاصو سوتي ديغنت جانت اك وير جانت بي دي سيغن توبا خادم رسول وير دي سخنا ابو بوسو لولو لا سيغن موسى كا واخ الله سبحانه الفضل العظيم كومو جوخ غنيل دي في لي ييم فاضل ماي فضل الحميم تروم ودينا خرنوبي موي دومي شمس وقمر مباكي بوسو بي دونكو جار مو نامب يار ويني غور موي بامبا تاي سي خرنو سيغن فالو موي كو خامني اب شريف لا nga xamne serif la ci umman wa abba am sharafa gu sax bo topé silsilam daf lay dello ci fatimatu bint rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta li saxal nañu ay serif lañ defena señ bi amna kum ko massa wax ci magni señ xol lewi ju dagal neena señ maktar bi tolo massa ko wanago señ bi de mass damay wax ak mom ba yag ni tuddu ñen ci gadinaari ali mulinal señ mi ko ñoñu suñu bokk lañ kon day saxal rek woné lolou señ bi saxal ak serifam lu woor la ndax defena kéro biko gornor ba gën nuyu ci ndar pour jox señ touba loxo señ bi dafa téy loxo nako muslimina shurafa la yusallimuna mislaka min al-kilab ko melni man bokku ci shurafa wi du nuyu xajju melni yow lolou day gëna dëgal lolou lolou boko topé ni ngui koy xamé moy señ fallu dafa feñ ci askanu sel yuma la wax legi bo xolé tay neegu soxna jaratullah moy neegam wax señ bu soobe tax bo deme ci señ biit nonu lay delo ci wat ci mom kon bo xolon tay ci askanu señ bi boko don top ne señ touba ne señ mourad seli ba wari nonu moy bo ne señ fallu ma soxna aw buso da ngay ñew señ bu soobe da ngay delu ci wat kon lepp day nek benn bërepp muy ko xamne soxna aw buso nak li tax ma wax la ne dafa nek silsila muy dafa nek ci sharafa soxna aw buso domi sox am seigne ahmadou buso la muy domi ahmadou matabar ahmad matawara may domi ahmad ali bun usman bun ibrahima bun ismaila bun zakaria ibnu ismaila sulayman ibn al-hasan bun ibrahim بن عبد الله بن هارون بن محمد بن عبد الفتاح بن محمد بن علي بكر بن محمد بن ابي بكر بن علي بن محمد بن علي بن حسن بن محمد عبد القادر بن موسى بن يحيى زاهدين بن داوود بن موسى جواني بن عبد الله المهدي بن سيدنا حسن بن سيدتنا فاطمه بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم ما شاء الله لول موي تيالال اك سيرين فاديلو بوكو توبي تامبالي كو سخنا او بوسو ميغا خامني موي وي جوروم داي ديم با تي فاطمه بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم كون فوفو موي اك تيالال فوفو لا فيني فوفو لا بوخ ندايام دي بايام بايامي ني لا وي كان شريفون بون شريفون شريفون بون شريفون توما جوبلو ولا kon dafa set ci lepp nek cheikh bu sel mom serigne fadil kon setu rasulullah sallallahu mom serigne fallu waye bimu feñe ci wayjulu sel yoyu suñu borom dako tanalat mu feñ ci dekk bu sel fer ci wélawu sel feñ ci bis bu sel dekk bu sel bimu feñ moy darus salam boko xolé dang ko fekk ci alquran darus salamit dekk la bo xamne serigne bi ko sanjalon bopam ci dessasin bi 304 def fa ñaari at bayyi dekk bobu ñew Touba señ fallu ci la feñe jamono muy daru salam bo demé ci duhaul kabir señ bi day wax ne li tax Touba ak daru salam gënal ma ci dekk yi moy tan gi mako yalla tanal nga xamne ligalul yalla am ci sañ ci Touba ak daru salam waye mu ne daru salam ak Touba yi li tax ñu gënal ma selu yene li mako sancé te moy jaamu yalla dana delul ci ciossane jekki na sancu mako won ngir sam wala yakantu wala nangam nangam wala mako sancur ngir jamu yalla ci yar borom dina rabbi biha min alwara ma la yu'ad ya khayra man rabba wa khayra man wa'ad tek bobu di daru salamit bam ca feñe dafa feñ ci bisi gën muy bisu aljum'a sayyidul ayyam yawmul jum'a kon bis bi gën ci bisi ci la señ fallu feñ muy yawmul jum'a
waye fenc ci wèr bi nga xamne mom dafa bok ci rajab muy rajab bok ci asrul rom bo suralana khatatanal judu wal karam lama atanal musuralana khatatanal judu wal karam lama sahalak alayna ashurul hurum ya xamne kon ci al asrul hurum ci la bok muy rajab rajabul fard li wèr wo xamne ci la sunu borom defone kiman gurey gogu muy yegge rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngir won ko nak len ci ay ayatam te ben yonentima su ko am nga xamne yit subhanallahi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla mu nek lo xamne doyon na effectma waxtane ko kon juroom ñaar fukki fan ak juroom ñaar ci wer wowo ci la seigne fallu feñ feñ bisub aljuma feñ dekk bu tuddu darus salam waye bamu feñe am lu bu correspondant muy waxtu yim feñ at momu mo tassé at ni seigne bi sañ ci touba lolit amna ko ko don way jaama wassasin la feñ fa fuba amna ñu nan daru salam la boba ca moma at le meurma genn daru di sañ ci touba ñeppi waar kon day melni dajé wat na tay muy dajé gi moy mo tassante ak seigne bi di sañ ci dekkam bi di toubal mahrusa bokku na ci ngeenel yoyu bi mu feñe yi te ñeegal seigne bi nako gan feñ na dafa joxe ndigalul na wo ya xamne seigne fallu mom dafa andale koor kon buñ ko nampal te buñ ko jox tokantal te bis bi bis bu baxa wor na ci bis bi nga xamne bis bi gis goko ni mel mom dafa andale nga xamne bis bi wor li ci ne ci ngeneel wor bis bi mom bi mu ñewé rek feñ jamono seigne touba lim joxe ndigal moy gan gogu di ganu soxna aw buso gi buñ ko nampal buñ ko jox tokantal nga xamne kon mom dafa feñ rek soobu ci alhamdul kon li tax mu feñ rek tambali lol seigne bi tanal ko aw tour muy kan tudde ko yonnati bi alayhi salatu wassalam muhammad way al fadil nak kina yala ci mo muy dakantal ba ta lolou melni seigne bi waxon na ci ne ca ñam joxon digal ñu dem diko taxawu ji waxon na ne buñ ko tudde buñu deme ba jamono sangam buñu xolé ci asaman ci da nañu gis aw dakantal ba lolou nga xamne ci lu woro wor amna ci ñooñu waxtu yi ñu tuddu serigne fadil biñu tuddé muhammadul al fadil joju wax nañu né amna ño xamné biñu xolé ci asaman ci gis nañu bind ci lu melni datti garab yo xamné al fadil la suñu borom defal kashf ñep mëna jakkar lok lool kon dal day melni serigne fadilu luñ ci mëna andi ci tambali dara moy li ma ci tuddu ak fi mu jaar fi mu feñé muy daru salam ci ñaari way juru sel yi nga xamné muy jantub jamono cheikhul khadim waye soxna aw buso mu bax mi nga xamne momi taxaway bi mu am ak melokan bi mu nekkon ndax soxna aw buso momu di way juram dafa am taxaway bu reuy ci keur serigne touba ndax taxaway bu reuy soxna aw buso moy dafa waxon serigne bi nako dama bëgg lu fi goor di am ma am ko fi am cieur bu fi goor di am ma am ko fi mom soxna aw buso waye liggey ba am cieur bobu liggey ba am cieur bu fi jigen di am mu am ko ba nopi sakko liggey am cieur bu fi goor di am am ba am cieurub goor am cieurub jigen ba seigne touba waxon ne yowmal khiyama luma man ci goor soxna aw bousse dana ko man ci jigen allah akbar kon taxaway la waye lolou lu tax moy limu lambo gis nga bim ñewé touba soxna aw dafa waxon ne mom de ndigal lim fasiyene saxo moy ginaaw seigne touba alquran mo nekkon ab tolam ñi jang alquran ci daare kamil seigne touba ji ak jumaa ju jot ak altene ju jot ma len waralu togal len ab lakh waye lakh bobu nak ma di togg ba fek makoy fekki duma ko bayyi bu ko nango na sax bam ko tambale ba bis biñ fi bayiko togguna lakh bobu waye dene won lan mo ci yeneem moy fasale ci kep ku suku jeblu mu nek sa ngeegal nek sa jot am lolou la don def taxaway bobu mu amone xam ngeen soxna wa señ bi nit daana tawat señ bi ñaanal ko waye nit daana señ bi daana yabal nit ci soxna wa busu ngir ni melo waye xolal benen taxaway kéro bi soxna fati su kéro bi soxna aminata lo génné aduna way juru cheikh mohamedou mustapha ak cheikh mohamedou lamine bar ngir demal serigne touba ngir xamné bobu serigne bi mo sakku kuko demal soxna aminata lo dem waye position ban la soxna aw bousso taxawé moy soxna aw bousso dafa bolé taxaw di nampal cheikh mohamedou lamine bar waye di nampal soxna mariama kunta da xamné ñaar yépp la bolé won taxawu ginnaw soxna aminata nga xamne taxaway bobu mu taxawon rek woné won na aw melokan ci wuf njabot gi kon nday ju bax ju am melokan budé ké nak di dam fa kullu matxin balighin
khila fi rajulin fanta sahibuhu ya ayo doyna seuk ci seigne touba bu ne seigne touba rek melokan wo la kon dal lolou manes nako andi ci xamle touti ci seigne touba ma sha Allah barakallah jere jef seigne ganna mesara ci leral yoy nga xamne leral nga ko ci ak bokku ak cyallala gi nga xamanteni cheikh mohammed al fadl am nako waye duggu nga itam bu baakha bax ci identifier kan moy cheikh mohammed al fadl ci ay wajuram waye tam ci liñuy wax lieu de naissance waye tam ak circonstance bi nga xamanteni mom la tombek muy ñaar fan ak juroom ñaar ci wéru rajab tolok xew xew bu maga mak ci l'islam waye tam manes na wax ne cheikh mohammed al fadl ak sanctu touba mansé nañu di événement yo xamanteni benn bu ci nek rek yobuna ab dayo bu maga mak cheikh mohammed al fadl mu melni ki tam lolu ay ngeenel la yu bari yo xamne cheikh mohammed al fadl bu yamone ci benn rek danaka mu doy seuk waye mu lamb lo lepp bolé ko té wul nak mu am waccay yo xamanteni wajalé nañ ko ko xamna bala ñu ñew ci waccay rek dañuy jox soxna mam bou safal mom itam mu ñew ci laaj bi nga xamne mom mo ci top jëmele ko ci seigne ganna bismillah soxna mam bousa jaajeufal nañ la bu baax seigne abdullah ci laaj yu am solo seigne ganna ginnaw bi nga xamne genn nañ ci portalé seigne fallu manam ak cyallalem ci leral yu am solo yoyu bi ko sunu borom tanalé ay wajuri sel mom cheikh mohammedul fadl tarbiya jeureujeuf soxna mam bousa seigne fadilu serigne be ko dalal jang mok cheikh mohammedul mustafa serigne be len dalale fi ci darur rahman ñex darur nahar ko serigne chaim feele serigne touba dalale jang muy cheikh mohammedul fadl ak cheikh mohammedul mustafa serigne be len dalal jek muy dem ci geej bim len dalale ba nopi nak serigne fallu comme mom lañuy waxtane serigne dam abdur rahman lo moko jangal alquran seigne dama jangal cheikh modou fadal lu wax mu mokal lu ko cheikh amadou kan di wax waye mu jang xam xam ci mam cherno bi ray borom darul muhti jang na fa dañu wax ilmu tafsir jang na ko ci mam borom sam mam mor jara jangé na yit ci serigne mbacke mousso radiyallahu ta'ala anhu lolou yi defena bu ñu démé ci nusratun nadin dañ ñu fekk Abdullah Abdurrahman Al-Alawi defena andi na lolu ci Seigne Fallu jaar ci mbirum jangam ak gaawa deg maxnam limi jang nga xamne bu ñu ko jangale leçon tay sax ci deg gim deg leçon tay bi comprendre gim ko comprendre fof mu bim am ci lay xamé leçon bi wara ñu suwa on Seigne Fallu nga xamne tay bindu tayam mo koy jangal bindu ëlëgam ngir ci yalla mëna deg lolu defena al alawi wax nako dafa wax ne razaqu ila fahman wa dhaka ahad min sayfin wa adam min dhaka bi fahmihi yaqulu man yadri law iktafa kafahu an maqri yaqalu man yaqri an qaddara qabla al qira'ati allati kana qara qad akhadha al qur'an fi thaman an al imam abd al rahman wa ba'd al shaghal bil ulum fahtata bil mantuq wal mafhum hasal ilma abi ammihi alfahima bahru ulum shaykh ibrahim lolu abd alrahman al alawi mako wax ci nu sadu nadi kon day mel neena yalla moko telono denk ak ak ñaw bo xamne mo gëna ñaw sax ñaw kel jess ci téla comprendre lepp luñ ko jangal mom seigne fall xam dana doy ci boko jangale bindu tayam dana tax mu meuna deg bop ëlëgam waye xat akhat alquran fi thamani an alimam abd alrahman xamna juroom ñetti atam japp juroom ñaari atam ci la jël alquran ci seigne dam abdou rahman lo dina bu mu yitté wo xam xam nak nga xamne mbolem xam xam yépp la ci téla geejju waye jaar ca jërit geejju te geejju xam xam gogé di mam cherno di ray motax dana wax né sunu bay cherno daf mo jangal bañ né ar mu yarnu bañ ñu ndër kon won nañu fi mu jaar ci am jang seigne mamour jaar borom sam momi jangal ko ilmu tafsir nga xam dana wax né kudul ki wacce alquran ak ci kim ko wacce ak ki mako jangal ma la ko nek alquran ko ngir deg go xamne seigne fallu degon nako alquran ko ngir xam ko bu baakha baax kon seigne fofu la jaar seigne be ko jangal ak ñi ma la tuddu waye yemu ci seigne bi terbiye gi li ci jitu moy mam ciar ndax deg li wax sun bay ciar no jangal ban ne ar mu yarnu ban ne ndar
ginaaw bi biñu tollé ci ñu war leen terbiyé ñu war ko terbiyé señ baangi ci geej jamono bobu señ baangi ci geej kon mam tierno la señ bi batalé won jabot gi borom daru taxayo bi señ bi ñëwé yi ba señ bi joggé ci geej gi ba dem gannaar señ fallu dafa démat gannaar señ bi terbiyalat ko bopam ta gannaar ñu xamné bokku na ci ñi nga xamné da na tedd ci fu waw yooli ak goddi ak feli yi matte di len mat ñuy terbiyé di wut taxaway bi señ bi terbiya nako ganna terbiyé gu metti nga xamné da na xey suba ba ngon nga bu pet lañu am wala kol koru ciéré jannar né kon bëre bu tal yi deng deng yi guddé ak bëcëk di dang dang amuñu bëre bu teddu kay gannar gog ñenti ati gannar yoy yep señ bi la taxor señ bi diko terbiyé ba nopi mu jël nak xam xam ya waye yëmu ci gannar bi señ ñëwé ci yéne dafa continuer wat ak terbiya nga xamné fofé ci tiyen señ bi da leen doon terbiya nga xamné bokku na ci ñuko daan bindal jégué ko mom señ Cheikh Amadou Fadal nga xamné état bi gëna jafé gëna metti ci ak terbiya bokku na ci muy gannar ak tiyen ta gannar ak tiyen bu ci nek señ Fall terbiya na fa señ Touba terbiya ma kon nak mom melokan wowo fofu dikoy gëna saxal moy bimu nekké ci tiyen fofu la señ bi joxé won digëlul nak kon soobu ci yoonu wi mu nek yoon wi mu nek da na fa la woyé won Cheikh Massamba woyé fa mam tierno woyé fa señ Fadilou señ Mor Rokaye Bousso ak Cheikh Mamadou Mustapha xamal len ne duma boy juru kenn bayu kenn duma magi kenn duma nijaay kenn li fi man day jaay te likoy jënd moy ak talibé kon moy joxé sa bop soobu wat yoonu terbiyé ko xam nga lolu señ lolu way kat bi na daan aw yoonu lam di muridun sayidikhu sey ci serigne touba ba melni soukeur su tabbi am ndox nat ba melni abdur mom kon bim buñ sobo rek dafa dal di jël nak yoonu terbi jël yoonu cheikh lay fa fofu itam da melni serigne gane doguma la fofu la futé ko nak xamna li fe serigne touba da ngay jaayante ngi nga man ci jot mo waxon sax waxam ju siw jojé bi'atu bunuwati bil irada lakum likay ahza bi khalqil aada ben ni fofu la tambalé ku téla xam serigne touba la téla xamne ku ñuy liggéeyal la téla xamne tam ku ñuy xidmal la ku ñuy bëgg la way tam ku ñuy add yalla ba taxna digëm ak Serigne Touba ci liggéeyal ko way ci bëgg ko way tam ci xidmal ko loolu xamna bëgg nañ nga duggaat ñu fofu tam bu baax baax inshallah ci nek gi nek Mouridine Sadiq wa loolu Serigne Fallu xam nga bi Serigne bi waxé loolu ak yim am ci Serigne bi yépp ak nim ko jégé ci bok dafa jaay lepp mo do Serigne bi wax na ko ñu wax Serigne Sahin Mbacke Serigne bi ne ko Mohamadou Fadal jaaxalula mu ne wax nga jaaxal na ma fay mu ne ko bala nga yimu da ngay xam lim def ñessal mu laaj ko lu mu def mu ne ko da amul lu may lenn jaay moy ak njuré rek la am jaay jeñ ak ofsay bi lolu da ko def jaay ko nga xamne bi señ bi waxe lolu dafa jaay ak njuré nam ya ayu sheikh ya ayu sheikh nafisul murtaja ya fatihat ma kana qabl murtaja ya'tu bu nuwati bil irada lakum likay ahza fi khasad nga deg ba dama sarintu wa minni fani asrifu lakum bi ghayri man lolu rek doyen na kon ci wona tali yow sang bu ganjaraw bi yow ku forké yow mi nga xamné ya yakaru yow mi nga xamné lepp lu teji won teji nga ko bis niki tay dal jaay na mbor lo xamné ak njurel la won ko dox sama digenté yow man Mahamadou Fadal jëndé ko nak ak talib bi nga ko jëndé bam lew ma dom nak ba nga xamné mako momo sama bopin nak ku jënd ba mu jar ya ko mom waye nak jël na njurel gogou yépp man jaay ko jënd ko ak talib kon legui amatul yitte ci njurel gi amatul yitte gi ci bokku gi legui lim am nak moy jaay lim bokk ak serigne touba lepp jënd ko talib xamne li jariñ nit ki ci serigne bi moy joxe sa bop mu def lool waye bam ko defé defuko ci wax ko rek waye lako def na ci jëf nga xamne lu ab talibé di defal ab serigne ngir am ngeerem serigne fadilu defal nako serigne touba lu ab talibé di jëf rek ngir lambo ngeureum señ fallu def na lolou ni ngui xamé moy dafa jaay leppam jënde ko am ngeureumu señ touba diko tag ci ay guddem diko tag ci ay beccëgam waye diko jëfël nak nga xamné leppam da ko jëme ci leggeyel ko ci ay guddem ak ci beccëgam tay dañuy wax né ko xamné ñaar fukki kamil ak juroom ñet bind nako ci loxo bopam bindal ko cheikhou khadim defé na tol boy bayel señ touba nak bu ci melni alcorane amul bu ko gënal amul waxuma bu ko jégué sax ndax bu suri kitabullah señ bi alcorane moy leppam alcorane moy
lepum Quranu hifzi wa kanzi abada bi uzahsihu al-adha ay subada al-Quran mu fekkone tay dañu nan señ bi dafa jëm ci ab dekk japp na sil ma xalok yu gisul ñaccar jëm jox ab tuma moy al-Quran maskan bil kitab maska bariri bi al-qa'id al-basir mu'ayyin kon bu fekkone da ko bindal ñaar fukki kamil ak juroom ñet rek amul ku meuna gëna dab señ fallu ci liggeyal señ touba da al-Quran la bëggoon wax nañ ne bi mu ñibisé itam ci tukem bi lim ko ñëk jox ci ab am lu muy liggéey moy al-Quran jojé la ko ñëk jox mu dal ab yobbal ab yobbalam ci mom lolu bu amon mu doy sekk waye da ca bolé lu mu am jox ko señ digëndem ndax bu ñëw mourid sari xam ñent ponk yi señ touba ne moy teunk ak mourid lambal bu la neex xol ko señ fallu señ touba mo ne sifatu sadiqil muridin bi ikhtisar arba'atu nazamtuha qawfa qira'a asidq fi mahabbati shaykh abad sumam tisal amri ay suwara wa ma awsal tarkhul tarkhul i'tirad mutlaqan wa law bi batil alayhi fi ma khazaw wa ma awsal bil ikhtiyal zanihi bila inkar bi ci dekk muy tiofel mahabba tiofel gogu nga xamne mo dekk ci bu don ay charte la kenn gi dekk yanu ak mourid muy tiofel seigne fallu kenn jottu ko ci lutax da na jottu ko ci seigne touba dafa xale man de bëgg gi ma bëgg yonent bi farna ci sama xol bëgg doom bëgg alal bëgg lepp nga xamne faté na lu mëna doom bu doon ay naari goor ak wurus ak bi man bi hubbihi nasitu layla wa dhahaban wa fiddatan wa khayala lu ci nek waxé nako non waye señ fallu yit nonu señ bi def ci dimension bo ne bo lambé bir xolam do ci fekk kenn ku muy rasulullah sallallahu alayhi wasallam señ fallu lool la wax neena bir xolam man hubbi lahu dahr yughni an hubbi siwa mani dal sama xol bi awma luma ci doyro wala lumay bëgg lumay japp loolu bëgg señ touba ta kan bëgg gi ma ko señ touba man señ fall loolu bëgg bo xamne am ak day doon lu ko yessal wala ñu naan gëna jëw te yess dal fi ko xin day dolé ko man par perception ci gonu bu nek may gëna bëgg señ touba waxtu wu nek ma diko bëgg ay bëgg gogu nak dama yubbe sax bané waxuma bëgg señ touba rek importance bu am ngeen ko waye mu ne kokku la man bëgg gi ma ko bëgg wacc gi sama la mo wacc ci sama dëgg gi bëgg faram la ci man dima fonki ci li fonki ko mo la am xal islam yi nga xamne nonu la tenir non la fonké non la bëgg seigne touba bi kon légui amatul sago ci bëgg gogum bëgg seigne touba ci melokan wo kon bimu jaayante lolu yëmu ci mu boole ci melokan mourid koy moy moy imsal amri aswar fo dégg ndigal jop bamuy nek ganar di metti lu seigne bi mësa joxañ bañu nek ci lu seigne mësa joxañ bi seigne bi ñëwé ndjéré mi seigne fallu ndjéré ba señ bi jox leen digal ñu delu ci wat kon imsal am digal muy sant ci ñu sant ci ndindi sant ci sama ab darul khadid tek yoyu señ bi joxe won digal ñu sant ko señ fallu momit sant ci ndindi ci digalul señ sama waye bu sant ci ndindi ci digalul señ bi dekkalu daraam waxtu wu ne ay ndawam ak yunnem du dak ci señ bi ngir lan di sakku lu ko señ bi sant ngir mu ko ñëw na xamna ne lim jaay dako tek ci condition dama bëgg xoti bax kharxul aada waaw waye biñ ko jëndé ba nopi nak ma mom ko ba téyé ndëg gi mako mom joxat na la ko addé bi xeyil man ni nak nekuma di ci regretter dara wala ma ci rituel dama ci and ak fierté xol bu feex ci jaay gi ma jaay sama njurel gi nga ma jur jëndé ko motax ma xol lol serigne sahin bakki serigne waxon ko lol serigne fallu nak lolou bu mu amé kon mu taxaw ci di liggéeyal serigne touba bokku na ci melokanu mourid tofélam gogou li xew tay jamono ñaan kennel seigne touba seigne touba kenn bako seigne fall di wax ya ra'iman mithla shayfi mahlan fastara lolou ba def nako jigi ci kennel seigne touba yow mi sakku di wër ci aduna ku melni seigne touba man nga def ndal parce que lu yag yag fastara do gis ku melni seigne touba dal di wax ne moy ko xamne do ko gis mukk lu ëpp tey ngay gis ci mom moy jek ak wëgu seigne fall lu nga xamne waxatuma la kon ki wax waxul ci way joom legi talibu bu wax ci ab serignam la do mom xol gi ñu xol seigne touba la ke seigne fallu takamti ko wul seigne touba way jur waye day takamti ko seigne touba ab serigne tax mu naan mom de ku tey le won ko xamne ko ko mas na jak dang ko bëgg gisat ngir nen mel waye ku wégo won ko xamne kenn musu ko mëna ñaan nga xamne ak wégo ko waron wét gu ne dal koku dal bu ma la ko don misal sax deug deug ngeen nga bëgg ko xam diine l'islam ji dal moko yeesal ba melni sax moko fi indi won masallah jaddada diina fa ka alama abna kon xam nga lolou fi la aw tag manayam bo xam tay bu newon waxu ñu doomi seigne touba ko waye ñu ne ki
talib bi serigne touba ko wax waye buñu démé ba ci bi ñu doon la doomi serigne touba la bo bëggé gëna yému ci serigne touba da ngay xamné ko ndoy na sëkk ci yémo ci ki taggé wu ko ci bari wuru taggé wu ko ci rafet nangam waye da ko tagg ci wégu ak diiné l'islam loolu bam amé mu taxaw di liggéeyal serigne bu nawet joté bu ñu né ciap ci tool yi mu né ciap ci kamil bu mbay mi noppé kamil bi nopp mu boole mbay mag lepp jëbël serigne nga xamné boole leppam jox serigne nga xamné amu dara lu mi xaar leppam da ko jéxal ci serigne touba bëgg gogum bëgg serigne touba ak taxaw gogum mu taxaw kon ñaaral bob moy jëfé ndigal ba ci top moy bayyi diingat serigne fallu wolu gi mu wolu won serigne touba ak doylo gi ñenti baat yi rek doyon na serigne touba dañ nan ko nik nako nankutum nako katiw nako taraw li defé na lu way di deng diko sikki sak do ko waxé non ndax li nga jappé non man na bañu recc ci genn wét serigne fallu mo waxon lolu cheikh xane mo won serigne touba dañ nan ko nik nako nankutum nako katiw nako taraw li nga xamné mom amut fenn fo xamné ak recc man na ciar lolu moy doylo gi mu ko doylo bokku na ci bayé gi nga xamné musul am lenn lu muy sikki sak ci digënté mak serigne bi moy lu ko serigne touba massa joxaj nam ko ko joxaje non la ko serigne fallu def musta am sikki sak motax serigne jeri wadan sugu ku bax mas na ñew jeri serigne fallu ñew nuy ciko ak cheikh mustapha mo am lu wax cheikh mamadou mustapha ginaaw lima la waxon leg dañuy waxtane serigne fallu waye mu ne serigne fallu wax ji ma lay bëgg wax nak yow mohamedou fall sa bay serigne touba sax muccu ci manam gennu ci serigne jeri wadan dañ serigne fallu lima lay bëgg wax serigne touba sa bay sax muccu ci manam kenn gennu ci seen gennu ci dal nako ku ne war na la liggeyel yow mohamedou fall bu la mënta liggéeyal war na wut ponkal mu lay liggéeyal yow na fallu dara waru la ci kenn la suñu jéré ko waxal suñu fallu ci jéré ku ne war na la liggéeyal bu la mënta liggéeyal war na wut ponkal mu lay liggéeyal yow na fallu kenn dara waru la ci kenn suñu jéré wadan mo suñu jéré wadan suñu mo waxal lu suñu fallu ci xam wax ju doy war la jo xamné melokan wi ni mel fagu gogu mu don fagu liggéeyal señ touba diko waxtu waxtu ne gis nga bi señ bi joxe ndigalu juma ji da na ko mohamedou fadal yow demal touba ne ca liggéeyal juma jojé ku ñew na la ca fek ku dem na la ca ba da na kon santane bu jëk ba ndigal gis nga ndigal la jëk ku dik na la ca fek ku demit na la ca ba na la ca ba moy nekk ca rek mu sax ca lolo nekk ca melokan wo musul mu ngo bolé señ touba dara jaay gi du ko doy ba dafa egg ci wax ne mom señ fadilu bugu ta don dom ju don baye bugul doon ab cheikh limi doon mom nekul ngam mi ngi ci bi seigne bi rek nezan bokku na ci lima gëna motivé ba tax jotaay bi ma def ko ngir defal ko seigne fallu dama ko deglu joy mo wax na mom seigne fallu wax na seigne touba mom la lañ am ki koy jot ni moma gëna joylo ne mohamedou fall seigne mohamedou fall bakki ne nezan lolou nak moma am fu ma yob seigne touba rek lañ am nezan nga gis na tay bo nekkon ci dara kala ca lab li daf la dimbalé lolu tax mu nekk ci digënté mak serigne touba diko doxé waye nonu mu mel nak ci digënté mak serigne touba yit lolu tax moko jural serigne touba gëreem ko ci yudul jeex nga xamné tay serigne fallu mbolé maraahil yi nga xamné moy béré bi terbi serigne touba yépp bu ci nekk rango na fa ngëreem tay bu ne mag ñi demone sarsara ina la sine ila sarsara khat qasadu tudal serigne fallu bo ne won ñama fekkon ci yeen tudal serigne fallu bo ne ndjarem tudal serigne fallu bon ba nopi nak arrivas bobu amna ci ñu bari ño xamne bañu jito señ fallu defé dessat di melen señ fallu mo xamne da neat ci ron doomi señ touba diko liggeyel ba amane ngeureum don señ fallu mu am ngeureumul señ touba don señ fallu mu am ngeureumul doomi señ touba waye don señ fallu mu am ngeureemi bokki señ touba am señ fallu mu am ngeureemi magi señ touba ma sha Allah manam señ fallu dafa amul benn bëreb bu mu amul dara amul manam señ fallu fune rek amna lu manam li yéme moy señ fallu da don señ fallu señ touba di baye mo xamne baye gi neex na waye amna lu ni ci señ bi lolou ak ñureel du ko may mu jaay deetu ko muy xol ku ne lo yor muy ci ma wara bo dikke ci biir eetam fekk fa cheikh ibrahima fall fekk fa señ modou xabbal fekk fa señ modou mam fekk fa ci amadou saxi ku señ touba ciompal dara ku ne sa ciomp bobay la señ fallu mënta baye faaw mu amante borom am ciomp bopam lolou day wone na xamna bëgg gi mu bëgg señ touba taxna mu bëgg lepp lo xamanteni takale ci serigne bi comme niko serigne gann waxe legi ñu tambalé ko ci waxtane portalé chamadal fadal bokk yi nga xamne yeen and ak ñun ci sen site bi di rafa tv ñu and ko ak bichri tv ngeen ñu suivre en direct di sante gann yi nga xamanteni tew nañu fi legi du ñak dinañ am seni tour ay di len sante yeen tam ci and bi xamna ne ñi ngi and ak waxtane wi soxna mam bu safal ci rafa tv waxtane nañ ci xam xamu chamadal fadal ndax ku wax doomi serigne touba wax ne ku bari xam xam la lolou man nañ ca doy sédé deug rek wax ji nga xamanteni serigne mawda touré waxon nako
waxone ataytu ila tuba fa alfaytu sayyida yudahi rasulullahi bayna ashabihi fa alfaytu bahrayn judan wa hikmatan yamuji bi amwaji nada wa hikma serigne mawdou touré neena bima ñewé tuba dama fay fekk wa jo xamanteni serigne bo xamne da fay melni rasulullahi mu tok ci digënté ay sahabam ma fekk nak mu don ñaari geej geej yo xamanteni genn gi geejuk hikma la gi ci dess tam geejuk tabla xamna du ñak dañ ñew ci bir waxtaan wi hikmatu cheikh ahmed al fadal ndax mom al murabbi bil hikm la lu ma sa wax rek da na wax ala inni wa in kasrat fuduli falastu bi fa'il illa al murwa wax ji de limi nuru nuru lu xoram lepp lepp laaj lo ci laal rek deug lay don lu werr la al qur'an lay don itam waye hikma al juudum ak tabem itam kenn ku nek xamna ne seigne fallu ku tabe la won lolou ci bir waxtaan bi buñu ko waxtu yu maye dañ ci ñew xamna dañuy dem ci sohna mam moussa fall mi and ak mom ci waxtaan wi mom itam du ñak amna tombe waxtaan mu bëgg seigne gane ñew ci kon sohna mam moussa ñu tewlu la nga indi tombe bi ci top machallah cheikh abdou allah khat ci waxtaan bu am solo seigne gane ñu ngi lay jajeufal ci question bi ni nga ko développer machallah amna ci lu kawé sun ñoto ginnaw portale bi ñu joggé ñew ci am jangam fi mu tarbiyé wo dañuy dugg rek ci harbaahi cheikh mohammedou fadel ci diggam ak boromam ba tax ñu nan ko borom na am mu am borom do am do am fofu lañu bëgg xous ak yow seigne gane mi sëriñ jërëjëf soxna Mambusso a Seigne Fallou mom leppam xarbax la waye li ci gëna yéme moy li jitu ci karama nit ku bax moy sam fi le Seigne Fallou dafa jëfëndiko mayu yalla giko yalla may xam nga yalla dafa am ay cadeau diko jox ay xejjam defena sunu borom dafa fonku waye yonent bi ci hadithul qudsi lu suñu borom wax man aadani waliyan fa azantuhu bil harb kuma nonul wenn wali rek déclarer na la guerre ta gay yalla yoyu suñu borom dafa am lu leen di wajal di leen ko jox way xolal mom leppam day jël ci suñu borom dafa nak ci deggo nga don li khayri kala nasku ilaha wala amra koku ko wax fan la tawhid fi la tawhid yam mom buñ ko dé jambat jaaré ci mom def tawassul ci mom mom xamna ne benn borom mo am moy yalla mo delu ci mom budé tout ay xassay la ci bind budé lenen non la ci mel lutax nak mu do non boromu cieur dafa am ibnu atta dafa wax ne man alzama nafsuhu adab sunna nawwara la qalbuhu bi nuril ma'rifa kep ku tektalo nungo jeffe tejini sunna yalla leral sa xol ci leru xam yalla deug deug te amul men maqamu mu gëna ri ci jamm bi mu xam boromam te ab jam bu saxé té lako boromam digël day muju légui amess amé ak boromam leppam defena nitu aduna tay buñu néwon par exemple préfet néla bu kenn genn fan la décret bi préfet di wax jogé tay misal buñu né couvre feu lañ mbéddi bu kenn genn ki wax couvre feu lañ lu genn mais ndaw yam yabal ñoy genn lool lima ci bëgg wax moy yalla nitu aduna mënta am sañ sañu bu dabalé ay ndaw ñu jëfël ko lu mbëgg te yalla mënta am xejj bu ko defal dara xam nga gëm yalla ak jafé nga mudde manam julli mom manes nako dem ci jakké manes na di mayé sa dara aj makka nga nek labbay ka nangam way iman bil qadar lolou mu jaf te am jam lu mu tele day xamné mënu te xol señ fall lo dégg ñu né xarbaax la ci mom mu jëfé ko xol jëf jëñu mel bi ci jitu bu dé faj aajo yi mi def mo xam nit diko wax ci ak wéledi wala nit diko wax ci nangam fan la tégué defena amna ko xamne ya bunul qadim alladhi yudkha bi fadlina mana la fadluka la unza wala dakar lolu defena al mashari bako xon doomi seigne touba ji ñu wax seigne fallu ngeneel yi ko yalla jox amul men xel mu meuna tak ngeneel seigne fallu diko xam waye da nga jitu sa kem yeb sabaxta jileka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadail lam tusar biha fikru am xel mu nu ko tak jitu nga sa kem yeb yow seigne fall ke wax na nak yabunul qadim alladhi ma hala sa'atuhu atin yurajihi illa sallafatu amul kenn ko ma sa joge fi beurep am yitte ñew ci seigne fall wax ko te seigne fall fajuut sa yitte joj xam nga way wala fi dafa doy ci nim portale seigne fall du xoti sedd du tass yaakar du daw ko laaj ku laaj ma jox la nga giijel fallu ganni dama ay mbax deug nak manam li seigne touba la ko dom fi ne way wi bo deme da ngay fekk mom la seigne moussa ka wax seigne touba
di jox aji laaj dimbalé dekkalem du togn ko togn mu djegal ngir borom limay ko bañ wo ko ko fogn safo ko kon sof di neexal ku lu koy may borom manam harfan bi harfin motax kon amna ko nako waris sa sayyid fi ilmin wa ma'rifatin man salisi la yurifika warisuhu yow dal deug deug ya donu seigne touba ci xam yalla don nako ci wilayatu ana kan muy umpule donu gi nga donu seigne touba yow seigne fam dako donu ci lepp lo xamne nekkone ci melakan lolo tax mu jubo boromam nak ba lepp lu wax sun borom def doylo seigne touba ci lepp lu beug lola am misal deug nako seigne modou bousse jang tay ji ci television wax mu ne seigne fallu seigne touba ko defalon nako defal na la na am mu am do am do mo ne waxuma seigne fallu way seigne modou bam ci yagal dana lolé tibuna ci defal len ci yeen ni xam nga lolou ko gëna yéme am tibuna ci kon lu fi nek la ndax na am mo nak lolou mu defal fele bari wu fa ñëri fi lay dess ci yalla kenn yu bali wu kon da fi nek ba lay na am mo am moy jubo gi mu jubo ak boromam lolou taxone nak bu nit ñëwé am yaakar seigne fallu man ko fajal da ngay dégg ñu ne seigne fallu waxlona ko munta wax ak doxlona ko munta dox ak mayna diw mayna diw may lu nek seigne fallu def nako ci aduna bi lolou limi bari limi reey tay setlul damay xol ben mbind tay ma gis ku ñew ne seigne fallu man de dama ray nit ak tubab legi nak dañ ma top fan wéri jooni amna fukki jooni waye dama amul ñaar fukki jooni yow mi la ko yaakaar waxu seigne fallu seigne fallu yëkëti ñaar fukki jooni jox bam dem mu ne waxul lu am waye kenn du dul yaakaari seigne touba di ñew fi muy tassé fi man ci legi xolam mom fam ko tek te seigne touba mom raja'un bi ta'allaqu yura muhaqqiqan ma yusul li yaakaari seigne bi mom ko di ci mom xeka tass mu nu ngo assimé lool xajo gi mu xajo won ñepp loolu doyna xarbax manam fi ne mana toloré seigne fallu loolu doy manam bu ndon xol karama ñaan yalla mu doxlo mbeut ak ñaan yalla mu waxlo loolu lu doy war la waye xajo gi seigne fallu mëno wax xajo bang bang nit ñi seeni sik mo ko nonu jaxé dafa am kilifa goko seigne fallu ma sa wax nako dama bëgg nga gané ci mom mu ne ko man damay ganuk seun dama bari tak tak seigne fallu nako may ëttuf geej bo ñëwé lu diis di lu wayef na tong ci kaw bu duus ñëwé nako tonet xolal seigne bi xolal wi melo ka damay ganuk seun munako may ëttuf geej xam nga koku du bodde dedet du dagasse nit ñi du len dakk dafa xaju won ñep bo ñëwé lu diis di geej mom lu ci diis ni lu wayef na tong ci kaw bu duus ñëwé na tonet yobbu mu dem seigne bi xolal seigne fallu nonu mu melon na lolou nak motax ki dama xane wama ta waxahu lil hajati wal himam mustanjil qat illa nal hajatuhu mune amul kenn ku ma sa ñew am yitte ñew ci seigne fallu te sa yitte joju dalu waye antal khalifatu fi sirrin wa fi alayn qarat bikal ayn mimman amma sahatuhu ku beutam ma sa xong ku ne bo ñew ci seigne fallu sa bañ wex mo xam fo ma sa joge ak no meuna joge lu la taxa ñew bo ñewé sa bañ nek lu wex mu di ko xamne lu ko mayen lolu nak moy sahita fi darati shawqan li khairiqha habdan lahu mukhlisan ban ibadatuhu da nga deddu aduna won ko ginaaw seigne fallu lolu rek lu gëna doy war seigne fallu ñaata la fayal nit ci ay bor du jeex defena 607 millions defena fayal nako julit ni lu mat 607 millions seigne fallu fay nako ci ay bor ay 400 et quelques ci ay voiture seigne fallu maye nako ay 800 nangam seigne fallu yobou nako mak te bi ni genn aduna juroom ñet fukk jooni la fi bayyi ak keur go xamne benn biram almen man nako jexal ba nopi tabax juma ju tonu ci bi ta ilahi seigne bi xolal lol fayal julit ni bor yobbo makka maye wata bayyi fi 400000 nga xamne am nay doomo am ñu doonu 6000 am ñu doonu gamel ak mbub am ñu doonu xol juma ji ndessane benn pak bu jégué juma ji bu doomam doon am marché quoi sa ngi ni gënalona jégué ñukoy dag ni may am nañu koko ma sa may da nan ci Allah bala ma sann tay marché quoi lu leen seigne fallu dan wax mas na am ko seigne fallu dagal fofu marché quoi mu ne man seigne fallu dama sann ci Allah mu ne ko muñul rek bis dana ñew nit yor million di ci bëgg benn méthode quoi na la ñew non wala nit ñew na la tabaxal bam yegg nga dëkk ci kaw ma yor ci suuf defena lolu moy baaje waaw bako seigne fallu di wax defena marché quoi ku fi yu dalé sann baaje xewu ko lolu tay yi
ay njabotam ñu ci gëna jégué man nga né ndamatu lañu doon té ñoñu ñu cëpp suñu blahad mbacké mo tok ba yag mu né njabotu suñu fallu gu ndaw gi gisuma leen wutal leen ay dekk way lool dana jégué ay 78 wala nangam na nga xamné woné loolu doy ni sëkk xal baax suñu fallu moy mëna jité yëf yi ba nopi tek ci nak tabaxal Serigne Touba juma ju tol ni mu ko tabaxal xar baax doy nak ni juma ji mel fi ne ba ni tukki waxtu lañ koy xolli defaraat Serigne Fallo ko waxon finne juma ji du yegg mu lutax bir juma ji Touba ji noppé bir ñu wër barabu señ day wër naan mbacké fi lañ toll tollal leuf buñ ko wéso wéso la ko lo juru amu fet jamono bir juma ji lepp du or wala doon jama rek dess na ndax fu jamono toll juma ji dana fi toll ndax Serigne Fallo ko waxon mbacké fi lañ toll tolal la fi buñ ko wesso wessala la ko ndax lo jurul amul lo jurul amul lo jurul amul wallahi defena ke melokan yu jikko jumaaja rek doon na ci jumaay Touba mel non bi ci blad ñewé yokkat defewon na Serigne Saliou ñew defena wala ji balu ñewé jangale fa pawasi yoon ak def na nga defon Cheikh Sidi Moustapha ñew na jurom ñaari soro ken xalatu tu lo dana am leneen ak leen Cheikh Mamadou ku ñew rek ci lañ tollu tolal la fi buñ ko wesso wessala la ci loolu mo la ci sopp mu nako nak melokan wo nga am da nga deddu aduna won ko ginaaw yow Serigne Fadilo waye nak da nga jitu wa fuqta fi din ahli al-ars ajma'uhum ñun diini ñi nga jamono te ñepp ya len fete kaw yow Serigne Fallo te musulo dañ mukk nak di jox diine raaye tax yow doko jox premier parti doko jox deuxième parti mais famu yam manam fa nga xamne plafoné nak yow Serigne Fallo mom ngoy jox diine akam dal ko yaay ko xamne yow Serigne Fallo li tax nga man li nga man waman yakun hubbu mawlahu tijaratuhu yarbah lahu la dur ala tijaratuhu bu nit ñi day yaxantu naan ma nga jaayé marché jaw be ma nga yuti marché ni yow nga jël yalla def ko muy sa marché ni do per li tax suñu fallu wom le ba fu lamb daj dafa jël yalla bëgg yalla def ko muy marché ni sa te won kana lillahi kana lahu suñu juma ne waxuma la yalla waye rabiha su tijaratin qad tajarra bi hubbi shafi'in ada al fajra yonent bi bo ne ko yawa rek nungo ko du do perte waye nak ki rek dane amul yak hub mawlahu tijaratuhu yarbah lahu allah dun ala tijaratuhu motax mën ta soy lu ma sa bëgg suñu borom tekkat mu nako nak yow de señ fallu la ghar wa in fuqta ashaghil bilad faqat walayta min dhalika shaykh makanatu yow bo rawé señ jamono yi nga bokal jamono way lolu dal yéme wu lutax sa baye rawon nga ñi tafam nekkon ya fa def ginaaw siis bi ben la sa baye ji togon bu waccé ya ca tok kon ni sa baye rawé won ni nga rawé ya fadil al fadl kam ardayta dha watarin minkum wa kam qada antu hajatuhu bari wanu ko jakk ti di joy ko fa jittem yow seigne fall bari nako jakh la ñew fi yow ko sof jittem yow seigne fall kon ya donon fekkatu yitte yi ya donon kelan dimbele yow cheikh mohammedul fadl kon seigne fallo ngi nonu don ko xamne it defena am na ci kenen ko xamne mo am obay drabi sidi jabe jabe dafa am lu waxon bam wax ba ci bi dafa xone ya cheikh ya man lo ilmu wa ma'rifa wa shahratun wa fi al khislal madhkur la zilta mursida si jahlin wa mu'tiya dhi hajin yurawahu bi matlubi masrur yow seigne fall xam xam mom ken du la ci nat xam yalla ken lu ci melni yow ñaari melokan yi xam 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 yalla ku lu ci gëna siiw ba ko ci melni yow amut musulo dañ mukk la zilta mursida dhi jahlin kuma sa reer ba xamoo fo jëm bo ñewé ci seigne fall mukk mu jubanti la ñaata nit la seigne fallu jubanti tek leen ci aw yoon waxat leen diine xam leen fañ jaar wa waxti ya zi hajin waye sa yo ngore sa yitte ba ñew fi mo fa jallo amna kilifa gu baax sa xamul ba net lok ba gnem neena ma sa ñew ci seigne fallu seigne touba mo jur way juromu jigen waye ma sa ñew seigne fallu buñ ko bëggete da bayina jambor yitte mako fenni ne bu ñewé day yang poste bi seigne fallu defal ko waye liko gëna yëm nak amna bis bo xamne bi mu ñewé mok seigne mourou khabbanum seigne fallu la fa dajé la do domam waye mo bok benn piece bu mu leen joxal lo ñom ñaar ba nok bo leen non yewé lo nga xamne kon mom du parparlo du am benen melokan melne xar bax joju nak seigne Moussa ka ku reuy wax na dana ballu ban lu joomu bidiw sofut wer seigne fadilu moy wer wi len di jox xer alil fadl bisdun fala takhisu himaran bi jawad fa sa raisu na ngeen serene fi jengulen sin ba seigne fadilu lay def seigne touba wallahi xam nga da jik ne ban lu balla gep ay bidiw seigne fallo wer wi len di jox xer dan na way bu len di weur ko len koy gam gam len seigne fallo mo no len di fekk ay mbam seuf ngeen koy dana lek nari gor seigne fallo moy seigne touba ci bir wax jene day wax ba ci bir mu ne ko khawari khi cheikh fadilu ramo jam amul ci su ko lambo ci yoonu l'islam ci seigne fallo di ramo amul ko wax ci seigne fallo deg ngay deg ñu dencum neew bu nopi dan na seigne fallo na fi yamal
ci Serigne Fallou li ngay dégg barki Serigne Fallou nang Serigne Fallou képp ma sa assuré wax né wa kaw xam nañ Fallou wa suuf xam nañ Fallou malaka yi ci bammel xam nañ Serigne Fallou ko ngi may jël bobu engagement am kon lolu Serigne Moussa ka wax ci Cheikh Mamadou Fadal lolu melokan lo xamné day jangalé dayo biko yalla jox ak melokan wu lay wo mu am lolu motax ñi ko gëna jégué lolu lañuy bind ci mom motax bo bëggé Serigne Fallou fini cour da nga nga bok xol Serigne Fallou da nga wo Serigne Touba yu bari Serigne Touba dañ hawa alladhi yuhibbuni man taqaba wala yufariqu alqiyara nukhba kuma bëgg lo bëgg ngay am duro taggo da yu bax Serigne Fallou nit man la sa kep ko xamne wëru lu ci mom te bëgg ko lu ngui lay jural man waddahu la Serigne Modou Mamoun Niang man waddahu wadda min al akhyar wa man jafa udda bil akhyar kon akhyar aksul akhyar kep ku ko bëgg bokk ci gañe manam bëgg Serigne Fallou nakay moy bax ak mu bax la waye sa yoko nono won ko ginaaw nak bokk ci safar bo wala yaa subhanallah kon dal soxna mamoussou lolou man nañ ko tey déggé ci li nga wax ndax moy ay xar baxam yo xamné lolou waxna lako légui waxtané nañ ko Serigne Fallou ci ñune bo gisé tay ñu jël facette bi woné né contexte jamono fim toll amul solution bu gëna wër Serigne Fallou moy xéxal côté bu la neex amul azma bi azma lañ dañ ci xam nga dañ ñaw azma ghidaiya wala iqtisadiya wala alamiya mais azma khuliqiya bi mo gëna bon crise alimentaire bek économique crise mondiale li ko yaq yu ko waral mais développement mën tan ci ko ba Serigne Fallou di royu kay seen royu kay bo xamne mën nako andi ci ab julit wa ba sax ci am mouride waaw ba ci kep ko xamanteni humanité ñorna la ndax ku dégg li nga xamanteni wax nako fi ci xar bax yi nga xamanteni danaka daan nako faral la jëfëndiko tam yu bari lol ñu ngi ci sante bu baakha baax mom Serigne Gane Messara waye di ñëwaat rek ba légui ci laaj yi nga xamanteni noté won nañ ko fassiyene sekk ko mom muy relation bi nga xamanteni bu rañé ko la digg ak Cheikh Mamadou Fadal waye ak njabar gi nga xamanteni ño doon Cheikh Cheikhul Khadim yi waye tam ak digënté ak Cheikh Mamadou Fadal ak ñi nga xamanteni ñoy wali yi nga xamé jamonoonté ak ñom ndax gis nañu ñu bari ci ak njabotam ñu mel na leen tuddé lolu bëggoon nañu xam ban relation mo doxone digënté Serigne Touba Cheikh Mamadou Fadal ak wali yoy nga xamne ñom la jamonantek ba ci sax keri diine yi gis nañ ko melni Cheikh Ibrahima Niass gis nañ mu and ak mom ab natal gis nañ ko melni Cheikh Abdul Aziz Si Dabakh mom itam wa tiwawon amon nañ relation ak Cheikh Mamadou Fadal lolu Serigne Gane bo ñu doon xaymal walu gogou relation bi nga xamanteni amon nako ak ñi ci diine yi lan nga ñu tégal fofu ci relation bobu non digënté Cheikh Mamadou Fadal ak ñoo ñu ma tuddu xabalo Cheikh Abdallah de tax bu doy war xam nga dafa am yeen jangale lu ñu tuddé nazariya ak tabiqiya ni de pratique ak théorie ak théorie defé na télé bo japp inamal mu'minuna ikhwa fasadhu bayna akhawaykum mais buñ duggé ci salé yakal bari na ko tok ci jota yor micro ken mën ta tagalé Touba ak bërepp sangam señ diw ak diw seen ñaari mama bokku nangam buy dugg di fatu gay gay li tax señ Fallou nak man wona tax ñepp nangul ko moy señ Fallou mu ci nga gis gi señ Fallou mu ci barag melni mi la melni señ Fallou am Serigne Fallou mi nga fekk ci gigiss gi lim la bo duggé ci barag Serigne Fallou nga ci tek mom ngoy Serigne Fallou dafa donnu yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam dako donnu ci mbolem makarimul akhlaq li tax mu meuna won ñep ñent jikko yi imam june joxon ne kum dajé fi yow faw yalla yëkëti la sétal jikko yu Serigne Fallou al hilmu wa saha wa tawadu wa husnul khuluq lo taxon mané ñep lewet ci toroxlu tabe rafet jikko ta deful yak jël gan Serigne Fallou li tax mané won ni da tambalé ci fim bok tay xolal biir yoonu mouride budé ñi jëna jégué xolal ñi bokal Serigne Touba tambalé Cheikh Mamadou Mustapha doy na nga né Cheikh Mamadou Mustapha fadilu def taawam bi ko jikko wutu muy Serigne Modou Moussa Diagne kun ko duppé Cheikh Mustapha Cheikh Mamadou Bachir dama Cheikh Mamadou Lamine ba ci Cheikh Mamadou Mustapha kum bokal Serigne Touba ku nek jox na la nga mom ci bopam lolo don na doy mu wëlbeuti ku wat ñi bokk Serigne Touba ñep ñi bindul jëme ci ñom tag leen ba mu martial leen newna tamale ko ci mamour jaara borom saab tabaxal nako jakk ne moy allar baam kon faynal bi xoromam jikko ju rafeta ko waral bo demé ci mam tiarno bi atatu ilal mahfi fi daril mahfi te tiwul bu mi wax borom saab me diko tag doyna ci egg na ci di wax ne barab borom saam bi ñu ko denc mi ngi pougré wo barab yépp ci ëmb gi mu ëmb borom saam li xam li khatawatahu faqar loolu doon na doy mag ñooñu ni melo bo demo tay xol Cheikh Ibrahima Fall babul mouride xol Serigne Fallou ni mu modesse
lu waxon ñaar lay roy muñuk souf ak talib ba cheikh yi lolou reconnaissance la defena benn serigne bu nan damay roy sama talib bari wut ko bay wax ko xamne bu le seneram bo len bokke ndam du ngo xewlu bo raxaso du ko ngo raxaso nga ne legi ak talibem lay roy lolou ko waral mu ngi beug kele nga dig ci bir keur cheikh ibrahim bu geur keur bi ci keur seigne fallu fekk fa cheikh ibrahim fall mu jël juma ji tuddé sorol bi cheikh ibrahim fall lolou am jangale la xam nga meuna julli moy seigne touba waye ku bëgg jëriñ ci meuna julli da ngay def ni da wut julli ni lolou moy problème moy jëfé ci jëriñ nit nonu mu mel tay bo démé relation yi tay bo démé keur cheikh awbal da nga fekk cheikh awbal ci keur keur seigne samba diouf sam bo dem fek seigne modou sam modou sama diouf sam ci bir keureup bo demé keur seigne xabbat ma nga xamné tay ëtt du dugg ci bir ëtt yi wër keur seigne touba yépp bi doomi seigne touba yi biñu jéxé ci ku né mu jox la nga mom da ngay tabbi wat ci ëtt bir keur ñu wër keur seigne touba yi ñu ñu bok seigne mamara man nga rek seigne bak ci momu seen ñoo ñepp joxal leen ciir yi gën naan nak ñi mbokal l'islam bi kenn ku nekk am ab ciir ci mom bo demé tiwawa ciir bobu lañ ko joxon ngir jikko ju mat jim do non xamne mom moy njitul julit mu mat amir mat khalifa taxayo nekon khalifatullah fil ard lolou xam nga dako incarner doxé ko xajjo nit ñi rek moy li ma wax nungo supporter seni jafé jafé bo demé tay Alhaj Ibrahim Niass gis nga photo yi ubitel juma yi Touba gi bi ubi juma gi non la meloon ak relation mbolem kilifa yi ne ci rew mi yep kenn ku ne eumbalon na ciofel cheikh abdoul fadda lu waral moy lu l'islam di ñew tay demal grande mosquée bu dakar taxawayam jëfëm ba légui bu ñuy génn ci archive kenn ku ci ëpp jëm amul ci grande mosquée bu dakar amul ta loola day ñu fess ñu diko génné waye kok l'islam ku ne non la seigne fall don taxaw ñi ma la wax yobul leen mak ñu tollu ci juroom manam ay 800 quelque personnes boko sété da nga di fekk ñoxam du ay mourid l'islam ko ñoroon gis nga ñu tam alaaka yo xamanteni demon na bay xaw ñaaw way Seigne Fallou mo intervenir ñeu duggu moy xam nga Seigne Fallou dafa meuna defar lima Seigne Ahmadou Badawi di netti bis am ko ñew nako diiw de bu julli da koy yéxal lool moy da ko fonk bañ ca yaq dara da koy fonk rek diiw de bu julli da koy gawto moy lay bañ dara recc ko ñu rek manam Seigne diiw de neena duggu saxar mom day yanuy bagage moy da bu gune cipp na mot rek xol nu mu ko yaq kenn fen wallahi xam nga mu duggu saxar dama yanu sama bagage Seigne Fallou neena bu gune cipp na mot rek xam nga dafa nek dakhare bagage kenn du yak nit fi mom waye am na ño xale bo leen diiw leen dañuy am da dof rek dugg ci xaar lo débat juddo ci jeneen wax judd Seigne Fallou mom sa yo ñewé ngir nang mo tax mu rafeto won ak ñepp mom Seigne Fadil xajo won ak ñepp relation bobu mo dem tay ba jall tay defana ci bir njabotu da nga fek Ahmadou Badawi kan mo Cheikh Ahmadou Badawi da nga ci fek Ahmadou Rafa'i kan mo Ahmadou Rahman Rafa'i bo Cheikh Fatima di tay xola ginné li ngay xol moy jotou té nak li ci gëna doy war moy ciofel gu Seigne Fallou amé lon nit ñi ciofel gu ko ëpp la nit ñi amon ci mom yotu ko nga xamné dafa nekkon bay ñepp xol Seigne Fallou mushkil li shakin bishrul li baki wallahi kèn mësta takké problème ñu yenn ko Seigne Fallou mo rat problème fofu lay fekk kèn mësta yoro rom ñu dugg ko Seigne Fallou té boy gën réew wallahi ñata engagement la daan jël légui nit def dara bu jaxlé daan Seigne Fallou ko mom xam nga Seigne Fallou daw dox def len ci li ci yoon wax daw nu ngo wax lool la ci yoon wax def len ko lool am nañu arrangé sama classe gi yépp na yoon def ligéy mum arrangé wu len intervenir rek len arrangé taxaw len daw ñu bëgg ci dawal amu assurance bu jeex ñu japp ma nga na yoon def ligéy mum arrangé wu la Seigne Fallou daan def moy fexé ba dimbalé nit ki bu noppé nak Seigne Fallou bu la dimbalé ba nga jëri ci bo la woyé ba nga ñew dana la tek ko xamné bu ëllëgé yay gëna jup rek manam dafa ñi mëne responsable mais responsabilité bi lim la bëgg tégué tax bo defé lu jëru Seigne Fallou bëggul ko fitnal nit bëggul ko toroxal nit bëggul ko sonal nit da la tay genn ci problème yow ba nga mucc ci ba nopp mu fexé la nak ba nga delu ci mom mu won la né li bu mu amati ndax li bu amaté li lay jur nga né bo fa juré té yow jup jul doon sakku ci yow manam kenn ku Seigne Fallou mësa défar intervention défar ko dox ben yon lay doon dal ben yon lay doon ndax bu la ko défélé ba nopp ñek gëm lay ji xam ko ko né nga xamoma xamula mu yanu ab responsabilité ci yow lolu taxal mu xajol lepp xajol l'islam lu tax nak lolu ab xam nga muslim mu'min muhsin Seigne Fallou dako dono arkan yi teunk l'islam yep mu remplir ay fonk di ab serigne man alquran bind ko di serigne bokku fu bax di imam di jité jumaam tabakh juma nonop di imam di imam xol waxuma la bat yi mi wax waye yu daw yaram yi mi doli
ama xat ko dotta amul ya khadima gis nga non mako waxe waye gis nga bi jumaaji noppé balam fal tak bam dem ndindi hmm dafa julli tiss noppé le wol bet jakarlo soro mu tak mu joxal ko ñet rusulul won señ bi ne ko rusulul te suñu yaakar wallahi señ bi dafa yaakaram lool nek lo xam da ko bëggoon non mu melal señ bi nak xamne mom yermande la ngeneelul ñepp la motax señ fallu xajo won kep ku ma sa ñew fi mom nga xamne lima la wax du xoti certif kenn lima don misal ben ki mune senegal drapeau verte son rouge la moy señ fallu ñetti couleur ko composé couleur bu ne melo señ fallu ta da ko wax verte duma wer kenn son duma sonal kenn rouge duma rouge lo kenn señ fallu musta sonal kenn musta wer kenn musta rouge lo kenn insha allah mu na lay deg bay interpréter may senegal dang koy degge ci kenn ku musta wer amul ndax du xoti certif ta du tass yakari kenn ta xam lepp ba lo ñu am boko ba dik ba la nga wax sa yitté señ fallu xam loolu ba fac ak fo meuna bayiko loolu defena tay bo doon genn def micro traitoal ci al señ fallu ngay déggé ñaagu señ fallu tijanu señ fallu naru señ fallu ñeseenu señ fallu lu ne dégg na lu ngoy dégg kefeel gogum am señ fallu moy xajo gi ndax señ fallu boko bëggé do goop do gar ta ku lax nga lax lola waral ñepp la di señ fallu masallah jërëjëf jërëjëf barakallah jërëjëf serigne gana mesere ñi ngi koy sante bu baaxa baax diko gëreem xamna dañu daal di jox suñu natango soxna mam Moussa Fall mom itam mu indi wat benen laaj jëmele ko ci serigne gana machallah cheikh abdullah khatke waxtan bu am solo bi ginnaw bi ñu genné ci digënté serigne fallo ak wallu yi nga xamé ño fi jotta jaar dañuy dugg ci serigne fallo relanchom ak lew président sengor ak way politique rawatina ñi nga xamanteni ci ño sékkon rewu afrique fofu lañuy dugg yow serigne gana ba lañuy ñew ci liggéeyu jumaaje ak yeneen ak yeneen sama technicien am nañuy commentaire di wax na son bi mo am problème pour ngeen bayyi wala ko xel bu baaxa baax ay seigne gana bismillah ba xam nga li tax relation seigne fallo niti politique yek sengor senegal mom day rew mu nakare waxe da ngay deg ñu nan serigne ci nañ bayyi niti ki waye ginaaw ñom ñoy jëbulu te di niti nak xaw ñu di len orienter ki di fëgg jité mbolo nga xamné tay seigne muntaxa mi bu néwon na ngeen dé suba gaay dé boko bëggé gën ci sextam bi dox lu mi soté bo né amu ci baat loolu do ko wax mais lu ngui jëfé moy lu mu la diggal do ko def lu mu téré do ko bay loolu neex ngay def bu boba nak kum am du la diggal seigne fallu nak dafa fexé won ba lim doon ci seigne touba sa yo ñëwé fi mom won lako xam nga simor mom ku ne moy natable seigne fallu bam def ci mom mom da ko won lu leer nañ lo xam dara nepp ci xam nga sama ko wax ne ko dama jëm ci yoonu sori wu bari ay pak bari ay pax mu ne ko dana la ko alal bam ne nañ dara du la fel xam nga lolu tay seigne fallu moko assurer nak ken do ray ken do coup d'etat da ngay tok ba doy seigne fallu ko assurer te defena tok ba xey doyal gel sey leng joxe kon amna lolu ar ci lolu ak num mel waye lan mo taxone seigne fallu man lolu seigne fallu musta wax ci ngor njariñul bopam seigne fallu sa yu ci ngor joté ab ku téléphone amna jaamu yalla bu sonu babu jax ben yitté la ma sonu am muy juma ji ko sama sa japp yak mom yay moy manam seigne fallu mom ku ma sa japp ci liggéey seigne bi yaw la andal ndax seigne bi la fi nekkal te sotti liggéey seigne moy njariñ ba nopi lepp lu ma sa xew lu ma na doon xolal lim daan denkané fexé ba wax né niti aduna yi nañ am yermane ci ñin yili xam nga mu darat ak mu latafa négocier ak moral munu ñak ndax sam bi yor ak jurom boyal ko ci all bi jël ab sam kat jox ko mu diko bu sañu dana reg mu jofal ci te du rur te du reral way bu jëlé jur gi bayyi ci all ba nopi nak ba nopi tuppu to gutul sam jur gogi ci toñ day dekk te señ fallu lim doon sam xamna ne señ touba la koy sambal xamna ne l'islam la koy sambal defé na intervention yi nga wax señ fallu taxawé na intervention yo xamna laléwul sax ak yoni laléwul ak yoni waye tay ndaké bu intervention señ fallu ñewu doon nan lay mel té légui la nga japp ci télé yi dikku ko wax daan nangam bam xewé dé señ fallu mbacké yëkë téléphone bi wax ci Touba señ fallu ne won nangam señ fallu ne won nak manam luma sa yëngu da koy japp ni ci jëmum la dal intérêt personnel bi amul won ci mom nga xamné intérêt général la doon doxé képp ku ma sa ñew ci mom lam lay joxagne moy lu jariñ nit ñi nga nekkal ba nopi te mom mi lay won ne da nga wara jariñ réew mi donc réew ya ko jité mom citoyen ci yeb bimu nek citoyen modèle lay do defena lim meuna lim sañ ci ay dëkk tay bo do xol ci développement ñaata dëkk la sëñ cheikh mamadou fadal sañ ci jamono bo xamne sañ ci ab dëkk ni mu jafé ñaata la cheikh mamadou fadal daan bay
ben investissement la koy def moy lum bay lum meuna tollu mu def ko ci legui jumaay lolo taxone nak ñoomit ñu am ciofel ci mom ba buñu mësa ñew ci mom kenn ku nekk mu tegg la ci yoon defena singul ko upp sans bari wu nañ nako jakk bu ko kenn pi sax lolo xewna ci waxto mu nekk mbire ma nga ci tey lay may degg ko wax nan am way kenn dama ko teewlo tut nan yow mi ngor si ngor ak lamu ngor ya mana ngor yaay ki mana ngor nga xam non la ko waxe mu ngor nga xam ya ngor si ngor ak lamu ngor kon moy mana ngor te lolo nonu mu mel tay misal ana o fek boñe tay histoire wu seigne fallu du genn ci mom ta relation yoyu day melni tay bu senior ñi amulul confiance seigne fallu xam kim doon mais effect boñe ma nek Côte d'Ivoire mais man na baña xam deug ben dimension bi seigne fallu amé waye ki mo musna mais xalu sa wara ku jog yi lak ci bo mën ci ki sax seigne fallu dedet ko won da ko won lu leer nañ ñu tek ci beutam sa xolal li ngay xamé lolu moy senior tay do ab julit mais xolal digënté mak seigne fallu mbolem luy diinem seigne fallu yakaluko ci dara waye mbolem luy diine seigne fallu seigneur mënu ko ci yakal dara waye ñi ñu bokku sekk nak ñu jaboté mo xamné ki yalla ko fi jital da ko nungo jox lamu mom manop waye lim momu teyel ko di tek ak jabotam ci de len nungo liggé seigne fallu di soñu ni ci mbay soñu ni ci japp seenu njambor xam ki ko doon nungo doylu melokal yu bak yi seigne fallu doon formé nit ñi tek leen ci aw yoon ku ne mëna ñew ci mom ay doonu ton kilifa go xamne da doon ben nop seigne fallu doon ben nop man doon ben nop moy du ku ñew rek xey ci am li nga bëgg bu keneen gonté am li mbëgg bu ko doon def tay du am bobu position da defena jamono ju doy war la ñi doon xëccu réew mi ak ñi neewon adversaire ci mom ci bobu jamono bu fekkone seigne fallu tay ji amulon position bi mu taxawé defena du marqué ay apprentam ci histoire du sénégal mais tay ci côté politique côté dimension bi seigne fallu amone ci xam limuy samé relation ak ñooñ ngoo ba kenn mënu ko toucher ba ñepp mu jul lungul ko nga xamné ni mouride nungulé won seigne fallu non la ci ngor nungulé won seigne fallu ci lum ko mësa joxoj mu def ko ta xamna lum ko won way tam seigne gane doguma na fofu dafa melni senghor itam dafa ñew fekk seigne touba ci seigne fallu ci lim gëna bëgg mu ne ko dana la ci jappalé muy liggéey bu jumaaji lool itam taxna seigne fallu def ko nim ko def xamum jumaaji la waxon rek senghor mom bami amé ku muy wutal lool seigne fallu waxon ku ñew tuddu jumaaji rek ma fal waaw defena ko ndika ñew tuddul jumaaji ka tuddul jumaaji seigne fallu fa ko muy seigneur okay jumaaji mom la seigne fallu amone mu nekkon procès nek yitem te jumaaji da bari won ay galgal tambale ko cheikh mustapha cheleri bo gisee fi jamono tol legi buñu demé ba ay gaynde ay ñay ñoo daan xoxutal seigne touba ak njabotam ci teewul luñu mësa bëgg taxawal bu taxaw mbuut yi di lap bu ñoo déranger njabotu seigne touba ci ne ay gaynde neewul ay mbuut la wax ñoy jema lay mbuut nak da nga gis mbuut wuy lay dugg ci armoal bi genn ñu naan mbuut wa gi lay jele fekk mbuut jërul tan keum da koy xaar bis nga jëlu dal na tegg ci ko wallahi affrontement bi xewon bañ xëc ab ray indi touba affrontement bi xewon ba jumaay touba di nopi 1963 cheikh mamadou fadal genn ci kërëm gi corps diplomatique yépp tew ñaari pouvoir yi am temporel spirituel ñepp dajé mu liggéey jumaaji ba nopi nek sëriñ bi yilif mouride ba nopi di imam man na ko liggéey ba nopi ni dox len ci kanam sëriñ bi loolu la ñam jàgg mu reey sax té néna la bimu liggéey jumaaji ba jumaaji mel ni mel mom sëriñ fall kërëm genn almen man na ko jaxal ci loolu taxon ñu aduna ñooñu xam nga ñu tuk aduna do ko jaay aduna da nga koy won yalla nak amunu yalla di nga leen di seuf lu nit atal loolu sax def waye bo dakk ñu wuti aduna ab katchor kenn ko jaay bëre ndax loolu yittem seigne fallu nak loolu taxon mu mel ni ba ñepp mansé bëgg cheikh mamadou fall kon nak loolu seigne abdou hadd da fay tektalé makarimul akhlaq bi yalla jaglé lon seigne fallu tayit li tax loolu amon moy seigne fallu fexé na ba benn buntu kër bu ne ci yoonu ko seigne touba wi ak fenn fu ne ci l'islam bi seigne fallu sekk nak yow lo xamné ëmbal nga ko kersa ko bu ne won nangam djublu woko ñepp mansé la djublu ko ci ne amutul opposant seigne fallu amutul kenn ku ko opposé won ci l'islam ñepp nangulon cheikh mamadou fall comme bo massa jogé touba dem tiwawon lo wax mom ngay fekk ñu nang bo démé fenen lo fekk lu ko waral moy kenn ku nekk nangu na la bayé la nga am ak la nga mom té lim am nangu nako bokk yu sédd la ko ci jox la ci terangam ak ci dara jam lol dal bokku ci melokan yoyu jërëjëf xamna fofu itam balé gi seigne gane ginaa bañ la santé bu baax di la jaajeufal ci liggéey jumaaji da fay melni projet la won bo xamanteni bu reuy la mo eppone doole ci projet yi nga xamanteni cheikh amadou fadal songon nako te am ci ndam ndax man nañu xamaat itam yeneen yi projet yo xamanteni
Cheikh Modal Fadal taxawé nako ci diran bi nga xamanteni mi ngi nek ci togaayub Cheikhul Khadim bi xam nga Serigne Fallou mom ba mu ci nek Serigne Touba la tambalé taxaw mais 1945 bi mu ko tok Cheikh Modal Mustapha dafa melni dim fi fekk dafa bari ben mourid gi fekk na ben taxaway bu deuguer bi def na ndax Cheikh Mustapha bi mu ñëwé lu ben la yoon wék luy tax nit ñi xam fi jaar ak fexé ba Touba gi ñu wara titre français deuguer ak tambali santé juma jek yoy Cheikh Mustapha ci la nek Serigne Fallou ne ci wétal bay na ci ay santé juma ji lañ wax mais magalu Touba gi tay côté bobu magalu Touba kan moko andi Touba Serigne Fallou mo ne nañ koy defal borom ci bi dekkam légui ci côté économie ban événement religieux nga xam ci aduna buy génné lu toll ni li magalu Touba di génné liñ gëna mëna xam japp ko ay 260 nangam milliards loolu liñ ci xam moy liñ jaar ci banque yi yenn ki way fi ne sama ganar gi sama photo canet bi bokku ci sa ganar bokku ci xamuñu loolu ak yeneen yi dox ci nga xamne loolu tay ci côté économie rek Serigne Fallou bokku na ci acteur yi suqali am rew bokku tak nak njariñul kuma ci sante lay yalla luma ci yalla fayinu bokku nga xamne fi ne mourid yi damay wax toujours ni sa yu sante Serigne Touba ba nopi sante le Serigne Touba yalla ki lam ko sante bokku dañu wolbeuti ko nak sante Serigne Fallou ci saxalal gi mu saxalal digelu Serigne Touba li magal gi amna num dewe won de duko Serigne santane tel sesine ndiarim la jëk magalé ci tel sesine la agalé fi lañu bamba jommalé ci bamba amu 1921 la Serigne Touba joxon digelu magal barana yu fi jaar ko Serigne Fallou woté ko Touba waaw ni mu tabaxé juma ji ba nopi bu ci topat xola tay ci ay indiazatam wala marché occas jabo xamne do tagal mais afrique ngay wax amul marché bu am puissance bu toll ni marché occas nga def ko ci digg dekk bi ñaan ca legi ñun bu ñu amuto ni marché ni mel lolu ci taxaway Serigne Fallou tuddi ko xon gaz ga ca mak wa ga ca mak mire armée andi courant bi andi ndox bi yok lotissement lu ci nek Serigne Fallou def ko ba nopi yebul ci lolu gel engagement yu toll ni am ñoo xamne yoon wi leen wara yor ci seen carte neew sa yu xeye genn ñaar fukk jooni nañ leen ko jox joxe dépense yo yep ay facteur de développement la manam Serigne Fallou mom dafa manam motax mané la jamono dafa laaj Serigne Fallou nu wax ko nit ñi ci seen bi dëkk bo xamne tay dana jouer ci développement lo xamne xamuñu nu toll ba tay Touba gi mëna nek deuxième capitale Sénégal jamono bobu nu ndox jafé jamono bobu nu courant jafé jamono bobu yeggale juma yeen circonstance parce que ba xol Cheikh Serigne Fallou fum ko jëlé 39 40 deuxième guerre mondiale la 45 Cheikh Moustapha wacc nga bolé bëgg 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 yoyu tenir ko wala wara yeggale procès ba nopi ñabo ñaata bourse Serigne Fallou ño xamné tay mo leen taxaw ñu dem jàng taxaw ñu intellectuel waaw formé ay ño xamné kenn xamu lu ñu mel ci ay doxine mu formé leen bopam bokku ci système bi mom Serigne Fallou fexé ba Touba sengewu go xamné ci jëfum ak position bi mu amé mire armée yu dëkk yi fora su darul man nañu lu ci nek chamon fa def ko ci jamono yo xamné jamono bu jafé la Serigne Fallou taxé won té digënté bobu 1940 japp 63 rek nga xamné avant muy ak 68 muy wacc lolou yépp ay indiazat la yo xamné té moy lu nopi ci sa kanam lu ci nek Serigne Fallou def nako ba mu nopi ci kanamam nim ko bëggé lolou amé nga xamné kon ku bari ay taxaway bo xolon tay lim sañ ci ay dëkk yépp nim toll té lepp lo xamné mas nako def liggéeyal ci diiné l'islam rek tax ndax wala la ko xamné tay li nga mayé ci wata yobbu ko ci ay nit makka fay ko ci ay bor ta bi nga fi bayiko ngir ñu donu la mënu am doom ju doon ñent ci ni mbokk yi loolu moy liggéeyal yalla da na nan jaamu yalla ci jaami yalla kon nak jëfum yépp moom Serigne Fadilu taxawal ay daara defar aw nit former leen wut ay borom yi xam xam taxawu liggéey Serigne Touba bi sengew ci lepp ba mat loolu mo nekkon taxaw Serigne Touba taxawu ci njabotu Serigne Touba gi nga xamne ñoo fété won ci gronam fété su kenn ku ci nek nam la wara taxaw mu taxaw lako taxaw mag ñi taxaw kër yépp loolu mo nekkon taxaw Serigne Touba bay melni itam bi nga xamanteni liggéey juma ji nopi na Darul Maarif al Islamia moko na ci projet yi nga xamanteni Cheikh Modal Fadal taxawal nako té projet bobu yakarna mom ci lañu démé ba Cheikh Mohamedou Muntaha
di sumbu projet bu mag bi di université bi yalla nako yagale té ñu féké ko lool yépp di wone né Cheikh Modal Fadel ku yag duggal loxom la ci développement réew mi waye surtout nak ci yoonu mouride sanc ay dëkk yar ay nit jangal len yéléen itam waye itam taxawal itam dëkk bi ba lépp lo xamanteni luy développer ab dëkk la tambalé ko ci marché bi tambalé ko ci yoon yi tambalé ko ci courant bi ci forage yi yenn lu nek rek mu duggal ci loxom di wone né kon réalisation yi xayna dañuy wax yenn say jumaaji faté yeneen yi waye tam yoy yep dafa bok ci réalisation yi nga xamanteni Cheikh Modal Fadel taxawé nako ci durant bi nga xamanteni ci la tok ci khilafa gi tam nonon tam circonstances yo xamanteni yu jafé won la ndax ginaaw 39 45 après fin guerre mondiale xam ngeen fin de crise toujours da fay laal rew yi nga xamanteni moy sous développé yi surtout suñu rew mi di Sénégal waye téwout Cheikh Modal Fadel téggi loxom ben yon ci njabot gi waye téggi wut ben yon tam loxom ci développement dekk bi ba ni nga xamanteni ni la fi ni la jumaaji yegge mu jël ko djébal ko Cheikh Al Khadim xamna soxna Mame Boussa ñu tam dañ lay daali jox cadeau bala ñ lay jox cadeau ci laaju mujj rek di wone ne bokk na ci ñi fi tew Serigne Moustapha mom Serigne Moustapha mom Serigne Mohamed Al Bashir Fadilu mom Serigne Fallu ñu ngi koy ziaré bu baax baax Serigne Moustapha Mbacké waye tam di ziaré tam bu baax baax Serigne Fallu Bousso Abdul Khari di ziaré tam bu baax baax Serigne Abou Al Baraka Mohamed Al Bashir mom Serigne Fadilu mom tam ñu tew nañu ci jotaay bi Serigne Aladji Ndiaye programme Serigne Aladji Ndiaye adjoint maire mom itam tew na ci programme ci jotaay bi di sant itam mbokk yi nga xamanteni ñi ngi intervenir sa su nek ci biir YouTube bi diñu top ci Bichri TV waye diñu top itam ci Rafa TV du ñak dañ ci tan yeen ci ay commentaire ñi nga xamanteni ñi nga and ak ñun Soxna Mame Boussa xamna ne laaj yi bokku na ci laaj yi mujju waaw su ko defé ñu teunk rek ben wala ñaar ñu daldi jox Serigne Gado bismillah jaajeufal nañ la bu baax Cheikh Abdoulaye Khady jaajeufal mbokk yi nga xamne ñi ngi top liggéey bi ñoo ngi gis commentaire yépp xamna bala muy jeex dinañ ci dikk Serigne Gane fi ñuy dikké ak yow dañuy ñëw ba ci 1928 bi Serigne Fallu ak Mam Cheikh Anta ak ñam andalon di demal Serigne Touba Makka circonstance bi nga xamne démé won nañ ko Makka mu nekkon lu jafé fofu lañ bëgg dugg ak yow Serigne Gane ci lu gatt ajere jeuf lolou dañ koy duggal ci biir comme taxaway yoy rek ndax lolou ci lepp moy jeufal Serigne Touba ak bëggam ndax Serigne Touba la doon motalil yeneem ak bëggam moy siyaré ji rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga xamné 1928 da fay jamono bu doy war ndax boba serigne bi bimu faddo ta lu mata jeuf mu jeufal ko bopam ta boba serigne fallu mum leer nako ne projet yi fi dess di jumaaji dana yegg kon li ci jitu moy dem adjalé ko mak aj gogit nga xamné lu siiw la mam cheikh antam mi andalon di way juroom momit ak ñam andalon señ takok señ mu ndjay ñoom ak mag ñoo ñu ma andalon señ mbacké bu sook señ molaay ak kilifa yoy ñu andalon cheikh amadou fadal mu nekkon aj go xamné liko composer ngay xol alali señ touba ko composer xam xamu señ touba deret señ touba moko kon demi señ bi ndax jëm ji dem na alal ji dem na xam xam bi dem mam cheikh anta Allah moy alali señ señ fallu moy dereti señ señ mbacké bu so moy xam xam señ xam xam señ kon dafa comme aj mom defena ñatt koy def bokku na ci carton sa jëm ak xam ak am ak am lay kon sa ta ilay sibila kon defena lolu moy moko bosé aj waye aj gogui kenn ku ci nek ak position ba nga taxaw ndax ginaaw ki mom li tambalé fi ba makk luy jaay ko waxale mu jël ke di seigne mbacké bousso lu fi reer ci téré yi bañu lakk ko mu yéxala loolu fa la xam xam ya waye ki garantie yi dem ba dessi kenn du fat yi xam nga loolu melen mbir la mom mo xam seigne fallu dafa doy war so bi seigne abdou salam seigne mounou so génné aduna seigne fallu dene sama mag ji jogé fa bu yagul rek ñu diko joy noppé gu njabar gëna la ci top doomi seigne mounou sa seigne fan ka rek tek ma nga fi kenn du wop kenn fa motax bimu génné aduna seigne dan xëre lon assurance ba dem na Seigne Fall wacce seigne dal xereul won kay bu wacc assurance dem na seigne bi xolal lolou fek ma ngi fi doomi seigne Mourou Fa seeni fan ka rek kenn wop kenn fa c'est engagement bu reey la seigne Gane seigne bi seigne Fallu motax xamul xamul motax seigne Moussa ka dane kéro ba ngay aj ñafa téwon dañu warona ram jébal la seeni kuru fakh di saw jaam ñanga dajelon lakhat haja wala ba wasarataha siyare nga makka siyare touba seigne fallu lolou rek doyon na ci benen melokan bo ci jël moy dem taxawul serigne touba
motalil ko fonko bobu mu beggon mo siari bi rasulullah li aj go xamne lu yag la ci ab digeunte waye beureb bo xamene ni war na fa taxaw ba nari makka ñepp am jaxla ci ki fi tew kum doon mo serigne fadilu nga xamne ñi gëna ri xam xam gëna ri melokan makka mam cheikhante defena bi mi ñew tabiyong bi timon yonenti jël lako andale maqama ibrahima ya fa nekkol lami sayyidatuna fatima lepp cheikhante dako jël andale masal yi tejum sen bop yep sen mbacke bu sen mi reglel len ko ta joge ci kefaru serigne touba ji ta lolo lepp ñu xam digeenti serigne fadilu mi momi taxabaay bimu taxaw ci wet serigne touba kon day melni lu serigne touba naalon diko bëgg lepp matna dara di ci ci lolo serigne fallu taxawelo motax mbokk mi limu serigne dam abdourahman musoumi waxam ci seblat man ko don certainal bo balé waye mo identifier serigne fallu rek ya sahi in rumta salamata min adha fi hadhihi ad-dunya wa tilka al-ab'ad fanhad ila shaykh shuyukh muhammad al-fadil qul wa shafiq al-mus'ab eh yow mbokk mi dal bude jam rek ngay mucc ci ay lor ci atay ëlëk ci lu gëna soore lu jégé demal shaykh serigne fallu rek illa roy kat bu roy tif bu mag bobé rammo kan bu mag bob khawful wara bahru nada laysul aida néna seigne fallu moy khawful wara moy ki xettu nit ni ay moy geedu tab gi waye moy gayne ak noni hada wa man yastahi min yastadi kep ku jub beug jub sakku ci ab jub seigne fallu da nga jub ya akramal kurama wa khayrihim abada ya man abuhum mithluhu lam yujad gëna tedd ci gaay yu bax yi ken mësa gis ko melni sa wajur won way yow yaay ko xamne yow serigne fallu kat xolé ci bir wa in daaka muridun wa fi bu'idin akhastahu muslihan min shiddati wajal bob murid nekke fu sori ne ci jakare bu ne serigne fallu ñew wallahi sumay tafadulan li fadlika fika la ahadun yadnu min maraw kalamin fiyat ni nga mel sey ngeenel di serigne fadilu ñewey ku ci melni yow du am ñi fi nekk ku melni yow du am ku am ku melni serigne fallu amul ci ñewey amul ci ñi fi nekk wallahi kon yalla nako yalla fayal allahumma amin te yagal fi njabor bi serigne abul baraka kilifa bi ko jitu won tambalek cheikh mohammed mustafa fadilu cheikh mohammed lamin yalla sunu borom doli len ay ngeenel ak ngeureup amin kilifa yu bax yi tew ci jotaay bi ñew wetti li suñu ci lu di len sante di sante bokk yi nga xamne yit moy rafa tv ak bishiri taxaway bi xamna kaddu cyant yi seigne mohammed makhtar job dina ci ñew wa ñu dal yeg yeg biñ amon moy li inshallah xamna seigne fallu mom kenn gën ko bëgg kenn kenn do nangu ko la ci ëpp la ñafay lank seigne fallu mom gaay yi fi nek waye o manam faaw nga yelu ci nank doxal ci kaw ba nga doxal suuf rek wallahi ta momit li tax mbiram yomb moy waxtu mo dafa activé seigne fallu dafa activé mom amut na xaar rek dama composer bi fi bi ñewu te connexion dede buy dal muy dal rek tek tek bi mo seigne fallu wallahi doy la rek di dacc kon no ngi sante jabor gi di jéggulu bokk yi ñu doon sétal ku dégg lo xamne ci waxtaan wi ñoom tala mu jéggal nako luñu ci am ci tiyaba yalla nañ ko bokk talib yépp ak julit yépp amin ya allah defé na dañuy wax né borom xam xam yi ñoy wax né inna dhikra salihin tansiru rahma ak man arqa waliyan faka annama ahya kon day melni jotaay bi lool rek moy sabab bi moy dal seigne fallu ñepp ñepp ko bokk ay talib seigne touba lañu war nañu dajé nuy waxtané seigne fadil kon seigne blahat ñu bayila kaddu bi moy xam la ñu indi wat jërëjëf ki seigne alhadji kon ak bokk yi andal ñu xamné ñom ñi ñoo joggé ci ka seigne fadilu li ab sag la ci ñun ndax wax deug yalla biñu amé yeg yegu dal na dañuy def jotaay waxtané seigne fadilu ñom taxaway bi ñu taxaw ñoo fekke ci jotaay bi jëmmal ko lu reey la ci ñun alhamdulillah yeen ni do ngi leen di sant ci ni ngeen idara jotaay bi ak bokk yi niñ ko taxawoo amna ñi fi tew seigne mohammed makhtar bu kaddu seigne alhadji wala kum jox kaddu ci ñi joge ci seigne fallu seigne cheikh lum ñek seigne cheikh minu andal nga xamne ñoomit xarit lañu ñu invité woon leen ñu ñew fekke ci jotaay bi
ak wa keur Serigne Fallou yi ma jakarlo nga xamne ñom dañ ñoko ba daayira soppay Serigne Fallou lañu yor ñew taxaw fi sama ñi fi nek ak ñep fi mom yaakaana ñe fa tok ñe kenn ku na tuddi na Serigne Fallou doom inshallah xamne ay soppay Serigne Fallou fi dege kenn ku da am fi yene bima ne lañuy defal jotaay bi kenn ku nek ñew ma fas ci rek mom daal bu leen fexé ba limay wax ku sétan ak ku fekke jotaay be ku japp internet bi yam ci ak fasara rek geej dal ku duggu toy na ko am pass passu fast ci dara rek señ bi mom da nañu ci mëna dimbali té no ci duggé itam non ngay toy non ngay toy señ jërëjëf jërëjëf señ Gano Messara ñi ngi lay santat bu baaxa baax di la jaajeufal ginaaw bañu rafet lo itam initiative yegne war nga sante Cheikh Modal Fadal woté jotaay bi fi ci sa daara ji deug yalla lolu yaakar na né dañuy wax naan ab bari ñinde buñ nako amna conteneur bu wacc ci marché Ocas lolu do aw xass ci mom aw tagal ci mom ndax ci lolu lay dundé waye am mouride wala soppé Cheikh Modal Fadal buñ ne ko amna fu ñuy waxtané Serigne Fallou sa waajé sa soppé ba lolu yépp tam yaakar na né ku ñëw da nga waron na sax dag bi ngir féké ci fu ñuy waxtané Cheikh Modal Fadal nga wax ko légui buñ dé waxtané gañu bax ñi ndekati ay yërmëne da fay wacc waye tam sax na ci hadithul khursi suñu borom amna malaika yo xamanteni doyewu len dara ludul ñuy téwé jotaay zikri sallallahu alayhi wasallam waxon nako iza marartum bi riyadin min riyadil janna farta'u bu ngeen rombe ben deur ci deuri aljana ngeen ca wat ñu ne ko wa ma majalisu zikri lan moy jotaay lan moy riyadul janna deuri aljana mu ne majalisu zikri moy barab yi nga xamanteni dañ fay tok di dolle ko way dañ fay tok itam di fataliku yalla ku melni itam Cheikh Modal Fadal buñ ko dey fataliku moy dañuy fataliku suñu borom ak ay ngeeneelam way dañuy fataliku itam Cheikhul Khadim mi nga xamanteni ko jar di fataliku la ci ay jëfëm yu rafet way jëfëm yu mat di la sante bu baaxa baax encore une fois di la gëreem itam bu baax ci courage yek ne war nga sante Cheikh Modal Fadal wote ngir sante ko li yakarna doyna man na taxaw taxaway magal Cheikh Modal Fadal te moone ak fi jamono tollu taxut ben yon ñu waccio ak li nga xamne moy charte yi wa keur docteur yi santane kon ñi ngi santat bu baaxa baax kilifa yi nga xamne and nañu ñun ci jotaay bi waye di ñëk ci cyante gi itam suñu wasila Serigne Abdul Fattah Mbake ibn Cheikh Modal Fadal di sant itam Serigne Khadim Mbake waye di beral ak cyante itam soxna Aishatu Mbake soxna Assou Mbake Abdul Fattah ñi ngi koy sant bu baax mi ngi top jotaay bi diko bëgge bu baaxa baax xamna dañu daal di jox soxna Mambousa mom itam kaddom yi mujj rek mu tej ñu jox Serigne Modou Mokhtar Diop mu joxe kaddu yi du ñak itam wa keur Cheikh Modal Fadal comme tew nañu fi kenn ci ñom dañuy joxe ay kaddom ngir ñu mëna wacc jotaay bi jox sang yi ñom itam ñu ñaanal ñu yëkëti jotaay bi di leen sant itam di leen gëreem bu baax ci and gi ak commentaire yi bari na lool mënes ko lim amna sax ñu doon demandé ngir ñu waxtané wat beral loxo Cheikh Ibrahima Fall waye buñu waxtané Mame Thierno Ibrahim ci digam ak Cheikh Modal Fadal waxtané Mame Cheikh Anta Borom Gawane Cheikh Ibrahima Fall duguna ci biir waxtané juma ji kenn mënta waxtané juma ji bam yegg te tuddu Cheikh Ibrahima Fall waye tuddu itam njambaru Cheikh Ibrahima Fall ak talibem lolu tam da nga dugg ci biir waxtaan yi kon luñ ci am rek Cheikh waxtaane Serigne Fallou da di geej go xamanteni lo ci am rek danaka daf lay da doy bahrun la sahila lahu te nan la go xamne da fay yok aw mar lo ci gëndi nan diko gëna mar kon soxna Mambu suñu daal lay jox kaddu yi nga tagoto su ko defé ji daal jox Serigne Modou Mokhtar mi bismillah jaajeufal nañ la bu baax Cheikh Abdoulaye Hadji émission bu am solo biñ la doon gungé ñu ko doon défé ci kër Serigne Gane Messere Makhtar ñu ko waxé won ci commencement bi kenn dutu ko présenté ci dëkk bu sel bi di Touba ñu nekk talibé Serigne Touba nekk jambar sa yëkëté kaddom lepp ci Serigne Touba la jëm di santat Serigne Touba bu baax di ko gëreem di santat Yalla ci bool gi ñu boole ci njabootu Cheikhul Khadim di siyar njabootu Cheikh Mohamadou Fadal gi fi tok di ñaanal Serigne Abo Baraka mu flo tewe di jël siyar bi di ko tek ci sunu xarit Serigne Cheikhou Na mom Serigne Abo Baraka ak Serigne Abdou Fattah mom Serigne Khabane di leen jotali sunu siyar ñew ñepp ma ngi sant bu baax ak gëreem Serigne Bassirou Mbake ma ngi koy siyar ak Mustapha Koutir ñoo ngi gis message yi dafa bari ba mënuñu ko lim ki nga xamne nak moñu solal Jalla bébé moy Antal Idiap nek fofé ci Dakar sacré cœur képp ko xamanteni ci bëgg nga ci Jalla bi boko wowe rek xamna dinañ affiché numéro bi ci bande rekana bi ñu leen di jox dig dajé suñu émission Akhlu Khassida biñu baxaw and ak yeen di leen ñaanal jamm bu sax dak ñu dugg ci kasu rajab gi ci bismillahir rahmanir rahim genn ci alhamdullilahi rabbil alamin di ñaanal Cheikh Muntaha mu yag fi lol tawé jere ngeen def jërëjëf soxna Mambousa Fall ci kaddu yi wax dëgg yàlla ñi ngi lay sant bu baax a baax di rafetlu taxawaay bi am na solo lool di ñaan rek suñu borom gën laa sàmm bu baax a baax
di ndaw sama bëgg lool ligéeyam nek fa ca site bi di Rafa TV xamna dañuy daal di jox serigne Modou Mokhtar Diop mom itam mu joxe ay cadeau yu cyant ak ngeureum jëmele ko ci mbolo mi waye sante itam bu baaxa baax ñi nga xamne ñoy soppé Cheikh Modou Fadal té ñëw féké ci jotaay bi ñi ngi leen di sante bu baaxa baax di leen gëreum di sante itam wa kër gi ñëm ñëpp bayiwu ci kenn xamna buñ joxé Serigne Modou Mokhtar ba nopi rek du ñak itam liñu wara na ñëkke ubbé ko jotaay bi rek moy ubbé ko alcorane karim rawatina ayatu zikri yi nga xamanteni buñ ci tuddé lu melni ay bobu nga xamne mom la Serigne Gane ubbé subhanallahi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu samiu albasir ñu jox suñu mbokk mi di Cheikh Abo Mbake al-Baraka Cheikh Abo Ibnu Cheikh Abd al-Bashir ñepp rañé ko ci ñangam al-Qur'an mu téggu ci aw yoon mu jawwada ñu ngi koy ziaré wat bu baax baax bu Seigne Modou Mokhtar noppé rek mom lañu jox barké loko ci mom kon Seigne Modou Mokhtar bismillah a'udhu billahi min shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ak khadim rasul bokki juri ñi sétane ak diñu dégglu fuñu mëna né ci aduna bi wara nga kep ñi ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam nga ngi jital ci nuyo bek siar bi sahibul fadilati cheikh mahmoudul muntaha mi nga xamne tay mo toge jotaay ku tedd ci cheikh amadou bamba khadim rasul nga ngi delo ay siar ak ñaan bu baax serigne bassirou antagne mi nga xamne mo toge jotaay mam cherno ibrahim suñu borom bayiko fi te yegale yenem ak nalam ñi siar baax aladi mam cherno mbake ak jawriñam serigne mahmoudul muhtar mi serigne cheikh oballa di siaré ak ñaanal Serigne Abdul Baraka mi nga xamné tay mo toggé jotaayu Cheikh Mohamed bin Fadil di ñaan suñu borom mu yagal ko fi lool te wéral ko mbolo mi ko wër ba lim yéene ci leggel ko way juroom bu baax wa Cheikh Mohamed bin Fadil mu défé ko nim ko bëggé te and ko ak jabatu Cheikh Mohamed bin Fadil gi yépp di ñaanal bu baax ak siar Serigne Abdul Fattah mi nga xamné mo yéré kaddu jabot gi waye di ñaanal baax jëwriñam Cheikh Mahmoudul Bashir ak mbolam ñi nga xamne ñom la bokal Cheikh Mahmoudul Fadal di siaré bu baax Serigne Ahmadul Badiou mu Cheikh Mahmoudul Nil Fadil ak mbolam ñi nga xamne ñom la andal comité organisation magal gi ba ci Cheikh Mahmoudul Murtada ak njabot gi yépp ñoy yi nak man nañ ko teunk ci délégation bi nga xamne bayiko na ci Cheikh Abdul Baraka mu jaar ci Serigne Ahmadul Badiou ba ci Serigne Abdul Fattah Mir kaddu ak njabot gep ci ñittal Serigne Moustapha Mbacké mom Serigne Bassirou mu Cheikh Mohamed bin Fadil ak Serigne Alhaji Bousso mom Serigne Abdou Kharidia ak Serigne Alhaji Ndiaye mi tok programme ñepp xam ko ci kër Cheikh Mohamed bin Fadil mi borom taxaway bu am solo ci kër gi waye Serigne Abo Mbacké mu Cheikh Mohamed bin Bassirou mu Cheikh Mohamed bin Fadil ak Serigne Cheikh Khadim Lo ak Serigne Cheikh Sey Lo délégation bi ñu bayiko ci kër Cheikh Mohamed bin Fadil ñew fekk ci fi aladi sax gan makhtar mi nga xamne mo doon def jotaay bi tay doon ko ndukkele serigne fallu waye dal fay len at mepp seen dund ak len war ci poroxat su wer ko jote serigne gan and ak soppe yi dajale seen adiya serigne gan ci bopam yekati adiya am ñew jox cheikh muntaha ne ko li sama adiya li adiya soppe yi mbolo bi mu andal ni xaye dañu and ak ñom ci tolu serigne tuba bi len di wax ne lu way am ci serigne lu way indi ci serigne tuba la koy def ndax man luma yé Serigne Touba ko mo lolé mo waral bis bi di bisu Cheikh Mahmoudou Fadal di bisu Serigne Touba mu jaral ko mu tan guddigi guddugu mag gu sel gi jagal ko Maulana Cheikh Mahamadou Nil Fadil kon Serigne Moustapha yow mi nga xamné ya jité délégation bayiko ci Cheikh Abdul Baraka ak njabot Cheikh Mahamadou Nil Fadil gep Serigne Gane da néna mi ngi sukkat ay beti wowo talat ay loxab and ko ak njabotam gi ne ci kër gi ba ci doomi serignam gi ne ci kër gi soxna maam jaara mbakem Serigne Modou Mokhtar ak mbollem soxna yi fi nek ak soppe yi nga xamne luñu nek mom ñom ñoko and ak dekkendo yi mi ngi talal ñaari lo xam di tal ak di sakku ci Maulana Cheikh Mahmoudou Fadal mu nek ak doliku ak ak yeketiku ak muccu sahiran ba batinan ak doliku ci ba faw ci mbollem yi nga xamne and na ñun tol Serigne Touba bi lo rek tax mi diko def di fedeli wat ak talibem di fadeli wat passeport ci Serigne Touba di fedeli wat digam ak njabotu Cheikh Mahmoudou Fadal te xamne li mom la gis ne mom moy yoon wi moy liggey bi kaddu yoy la waxon ne su bokk yi dajé nañ leen ko jotali ko soppé yi jotali ko ñi nga xamne ñi ngi sétan ci adina wërngal gap waye sant nak bu baaxa baax Cheikh Abdul Baraka bi Serigne Gane jogé quartier général mujj bi daf ko wo ñaanal ko dengu ko yu bari bari mu wax ko ko té lolu mëna ci tuddu ñëbëru Serigne Fallu gi kenn ku ci nekk jël na téléphone am diko wo ñu ci bari ñew nañ fi ci bërepp bi ñu ci bari waxtu nek ñi ngi deggante mom ci Serigne Fallu yi diko soñi diko ñaanal
diko gindi ci yoon wi nga xamne ci la nek waxtu nek muy liggéey Serigne Touba ta lolu ko jabaru Serigne Fallou gi defé non la ko jabaru Serigne Touba gi yépp di defé non la ko jabatu Mame Thierno Ibrahim gi yépp defé non la ko jabatu Mame Mahram gi yépp di defé ndax xamnañ né ab soldat la bo xamné dafa engagé wu ci kennel Serigne Touba ak waxtane Serigne Touba ak mbaxam gi ak waxtane Serigne Touba ak Alhaji Fadlou Ndiaye mi ak Serigne Kara Ndiaye mi ngir ñu ñew téwo ci bis bi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يين بوك جولي تادي نيغي لي نوي بو باخ نيك سي واتايو ماغالو كاس رجب. ماغالو كاس رجب بو نكو واخه خال ييب دا ندم سي كي ماغالال موي الشيخ أحمد الفاضل رضي الله عنه. ñu bëgg leen indil tay ci dara ci ak dundam ngir nit ñi man ci jarignu bu baaxa baax ñu tanal leen ran ci documentaire bi nga xamne mom leen dektal ci ndigalul Serigne Abou Mbacke mom Cheikh Amadou Fadal ci ndigalul jeuriñam Serigne Bachirou Mbacke mom Cheikh Amadou Fadal Serigne Abdoul Fattah mi nga xamne mom mo jité lepp lu jëm ci yëngu yëngu magal gi Serigne Ahmadou Barrow mi ñuy tek lepp lu jëm ci tek loxom lepp lu jëm ci walu communication ak culture ñi ngi leen fassiyene indil ñaari tombe ci dundu Serigne Fallilou ben muy réalisation yi nga xamné réaliser nañ ko ak dundum ñaaral bi moy relation yu rafet yi nga xamné mom la amone ak mbolam yi nga xamné ñom la jamonontelon bu ngeen topé jotaay yi nga xamné ñoy feñ ci biir documentaire bi da ngeen ci am njariñ lu mat seuk ñu sekk ko ak ay personnalité yu wuté ño xamné jamonont ñok Cheikh Amadou Fadal lañu wax lepp ñu fekk won ko dundu ko ak ñom kon duñ def lumay bayi len ngeen top documentaire bi. En 1927 la ko serigne bi dafa mel lu tukite laj dun ngecc xel yeb jaaxal ñep nek di tiss wax ni kenn musa gis tiss mum tollu ba taxna wotugo ci jamono lu jafé won la nek lu won lo xamni li doom adam war nako man wala nga xamni ko koy man day don doom adam jo xamni yeserim bi koy dimbalul bopam ndax yoy jamono ni nga ko waxe jamono yu tiss la won te ni nga xamni ño fi nekkon di noni mbeur gi di tuwab yi ak ñu ñandal socci woon nañu fa généré ndax jàppoon nañu ni yoon wi moom ginnaaw jëm nañ ko yàq ci wet gu ne jëm ko tasaari ci wet gu ne mënuñ ci dara seen li ñuy dese woon ci siyaakaar ku sneew moo di jàpp ne moom lu mën di xew mu yeex mu gaaw ku baax ki dina fi bàyyi ko te saa bu fi bàyyi ko moom mi nga xam moo téye woon yoon yoon dina tasaaroo wiñjën te ñoom ci seen bopp ñi ko noonu danañ japp ci taxaway tasare bobu ndax danañ am lepp luñ duggal ci pexé dañ ko jël ci bitim yoon yi duggal ko ci biir yoon yi ngir tas yoon yi loolu donc nekkoon di seen yaakaar waaye Serigne Modou Moustapha jóg taxaw tem at yi mu fi jëkk nekk yépp itam yépp mooy manqué yoon yi dajale leen boole leen ñu nekk benn ba loolu yi nga xam ne moom la noonu séntu woon yëmul ci bañam yoon yi dafa gën a yokku gën a am doole gën a dëgër takko ni kenn nit ci gannaaw Serigne bi Serigne Modou Moustapha ba loolu moo tax Serigne Modou Moustapha mën a liggéey liggéey bu rëy bii nga wax muy tàmbali juma yi bi mu fi bàyyikoo nag Serigne Fallou daal di taxaw bi mu taxawee moom itam itam yépp nekkatul ci lenn lu dul def liggéey bi leen fi Serigne bi loon muy juma yi tubaa ji te xam ni moom ci boppam Serigne bi da ko ci joxoon ab cir boppam. feeñ gi mu feeñ ci ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci rajab te loolu mooy Alisra wal Miraaj te guddi googu ci lañ jox Moustapha alayhi salatu wasalaam mbirum julli waaye kon ki feeñ ci guddi googu moom mënta ñàkk ñu taxawaloo ko julli loolu julli boo koy taxaw da ngay taxaw fa ñuy jullee amul booba ci àdduna ñaari yitte daf ko benn itteem. nga xam ne boobu da nga daal di gone gu ñaanal mag naa maam yàlla na nga fekkee matal jumaa ji ndax mel ni jumaa ji moom ak matam
ci xarnu balé lay ñew waye du ñew légui waye bam ko tambalé ak bi mi ag dafa melni kiman la waye kenn fogu ko waye da ko defal muy ben yitt di def bala sas ben talibi ba ben cheikh lim bayal bo xam te nu nokay bay mu dajalako ñu pesse ko ba def ko ben keuyit mu wo dam drame ak tobu ñu askete na te ko ci no bay wu won kay itam bokk yep it la won bokk itam kenn ku ci ko wu ci ku ne itam ñu wu ci mom ya yaan fi ko non lu xel defal 677 millions 646,388 francs ci lo xamne bokut ak xeer yi ndan jele calière ci ken jënduko bokut ak ciment bi gaay dan indi te ken jënduko bokut ak li fi cheikh moussa mbake def ci tek premier père ba ni mir ba jog ba kawé lol lepp bokul ci xay bi mom moy li da fay liggey keut yi nga xamé dana fayu ak artiste waye bobo bay fall yek bay jenn yek bay sall yek bay ndjay ñepp la dem calière di fa nor ba nawet bi ñew ñu soga ñi bi te ben xeer bu ñuy jël genn ko di ci fay xay amul da ngay ku ñew yenu aw xeer lok ba jumaaji gis ku indi autom sarse bam fess jumaaji wacc na ñoro waye li xaaliss bo xey dal luñ fay la architecte yek ñu da liggey ñuy fayu 677 millions 646,388 djumaaji ci bopam melo wi mi wel ak tar bi mu am rafataay bi mu rafet kep ko xamne ki xamoo mbirum seigne fallo da nga nan e archive bi de moy goor deug way daru du ci archive bi seigne fallo ndax dañu ko liggey patch bu ne go morom defuñu lo xamne dañuy teub rek dal ni ay ci ni reen da plan dedet fuñ ci tollu dañ nan fi lañ tollu archive bi ñew indil ko la nga xam mom la xalaat mom serigne way yor créé nga bopam tok archive bi tok ma tok mon ko ni la dindil li defal li oku dem def bu defé bo nopi del ci wanat ko mu di ko corriger defal ni de bamou jeex tak bamou aksi ci fim beug moni ko li la ni def ci lolou ci liñu dugale jangukaay bi ni mo mën ta ñak ndax faaw ñu def ko mo sa kit ki ko do fi doon jangale mo ak siñam sa na mo ngok cheikh abdul fadil juma ji nim ko def bam egg no ni bes bam koy yegle nañ ko julli suñ ñewol mu ne nañ wo señ tialine mu julli ko wala señ moussobe wala señ ndiayen lolou bu baba abdamou dama lay don waye mo bind khutba yek minbar jang alquran jo xamni fa tabarakallah ñep dañu dal khutba arab bo xamni bi fa tabarakallah mo mi nga xale mo fi nek seigne touba buñ demone bes bo bi muy ko yegal minbar dañu def ci yalla waye lañu xamni fi amna dam lolou bam noppé dafa dal tok dal legi dañu wax ne kep ku dem dang fi bayyi nal ma ngi seral ñep ne amatu mo nal lolu nak motax bamu taxawé lamu jëkke itéwo modi magal Touba gi mu délu ci ko ci Touba sos ko ci Touba ñi diko fi dé ndax lako jitu sëriñ bi dafa diglé won ni nako kenn ko né di défé kërëm ndax lim am ci yoon wi bu fekkon demul won du ko am té bu ko amul won kon nun du ñu xam fu ñu jëm ndax bamuy dem lima waron am lepp ci batine amon nako waye lima soxalon moy yalla jox ko lo xam li musuko jox mbindef ci ñi koy jaamu ak ci kilifa yi ak yonenti yalla digeunte ak mom ñu bindante sartante mo dem ci liggey ba delusi am li nga xamni mom la am te ken musuko am xelu mbopam ken xona ku ne xamna du jeex mukk xalima am du daaj mukk itam waye nak reene reey go xamni gi bopam doyatu ko ci motax mu digal kilifa yeb ak ne kep ko dib talibé bis bi bu delusé na nga ko ko santalé def ci bernde def ci jang khasayit jang alquran bigal sa ngebot ba ñepp xamné le moko taxa jog boko defé muy cyant guñ ko santalé boromam ci la waxé won nit ni ñaari kef yi liko tambalé ci ganar ba ci gilem
bam ci nekké né ci bokko wa keur serigne bi ñepp talibi yek doomi ñepp ba yal def mom itam mu laqu cheikh amadou fadil weyel na bes bobu manam ben yoon wala ñaar yoon hasab ar riwayat waye dafa xey nak bëgg ñu délé ko ci bes bobu bi nga xamné moy fukk juroom ñet yi nga xamné serigne bi ko waxalon bopam serigne bi wokil yépp ñima woñ ci sama bind alafa neen bis bis magal bi tuba lañ koy défé té soppañ ko ci bis bi nga xamanté ci señ bi ci jëw ba bakki way señ bi ñëk woté Touba magalu Touba gi ci Touba gi 47 ñew fi yombul won waye señ Fallou fi mako jëkke liyenté modi wa chemin de fer ñu yor saxar gi ñom la gis wax ak ñom ba déggok ñom ci ñu di ko défal sa bu magal ñëwé dëkk yu mag yépp ñu wut fa ay saxar yo xamni magal do nga leen taxa jog xamni train spécial lañ leen di tuddé duggal ci nit ñi indi leen Touba lolu fi la jëk tambalé liggéey bu wo xamni wi yëm ci Touba ci lu fi indi nit li ñu amon nak ci wago yo xamni mo mëna sa fi nit dafa néwone bo bu fekkon lool rek la kenn du mëna magal waya mouride xër gi ñi xër té Touba bi xam ko dafa tax lepp lu tuwab bi ma sa am ci lu meuna birangu ci ray bi rek da koy bis bo duñ koy genné ba koy fasi ba koy nagui ba koy marchandise lepp lañuy tek ci ray bi mouride dugg ci ba fess dal té lolu bu fekkon señ Touba kenn du ko won ndax bu joggé Dakaro wala ndar wala xay ba fi ci lu démé nonu neexut bu fekkon di ci rew tuwab bi kon dañuy kalamé sax ñoy nan ni dañ no bëgg ray waye mouride sen xol la ci sedd gu ñu nangu ko dañ koy fess del ba nga xamni wago yi nga xamni sax de nga dañoo am lu le mour ci kaw dañu tok ci kaw xamni dañu fess melni kenn xamnu ñu tollu tuwab sax dañuy war na ñexna bëggu sen bakkan te fekk na bëggu sen bakkan señ bi leen ko jaral loli moy bu ko de ñu señ bi am ci tuwab bi ñu wañi pass bi fo joggi jëm Touba gennal pass ngay fay defal leen ko fukki fan ak juroom ndax bobo bo duggé saxar da ngay aller retour bo am ñaari fan net mo jeex waye fukki fan ak juroom lañ koy may xamné bo jëndé pass bi da nga fukki fan ak juroom dem Touba mëna delsi bëgg bëgguf señ Touba bu né su cey dugg da cey dugg ba xoos ci xoosin wo xamné day mujj rek ya fi ëppi loxo xam nga magal Touba fi né dem na ba dootu magal Touba magal aduna la ñi nga xamné nak ñoo nekkon ci bitim rew ci ay jamono té nga xamné saxar amu fa saxar mën ta ñëw bu joggé fofu ñëw ba fii yooyu li nga xam ne ay réew yi ak ci Afrique occidentale français la juróom ñetti réew yooyu la ñoom sëriñ bi dafa waxante woon ak ñaari compagnie roplane fi nañ cioy jamono Air France ak UTA ba ñoom itam bu màggal gi dikkee dañuy yombal màggal gi lool dañuy wàññi paas yi defit ku jënd paas ku ne man ngaa toog weer dem delsi nii la sëriñ bi doxale woon ñi nga xam ni moom la li ci des mooy ñi nekk ci yu gën a sori ñooy ñoom ci bàtt yi lañu daññi fu ne la abdi nga di jëlee jóge léegi Europe Asie Amérique nga xam ne bu dikkee day mel ni mawsim la boo xam ne mawsim diini la waaye dafa mujj dem ba mawsim aalami la nga xam ne économique bu Sénégal sax da ci yokk dëkk bii itam moo ko natt dalaa wax it na bu kenn tawax te jubaa ji agul ndax bu jubaa ji àggee nag kenn ku leen na nga tawax nañ tawax tawax yu rëy ba kuy ñëw xam ne fii sañ Touba bi dëkk waaw waaye fekk jubaa ji agul nag bu fa kenn tawax. Moo am sëriñ bi ci boppam moo sant architecte bi nga xam ne mooy architecte mooy Escatina ki defar jumaa ji moom la sant ni ko na def plan pour dëkk bi kooku def plan boo xam ne bii ci jumaa ji la ko doore.
lepp jogé ci may del soat ci may moy def ko mbedd yaatu fi ne mbedd yi ngeess tay ji fofu la wa tambalé won nga xamni ni dañ waru sax ndax mbedd yaatu ni lañ lu lu les ko dé ndax yaatu way gi yeppoon na fi ñom mo cheikh seigne cheikh bu mu ñew mu ni ko dama bëgg nakal ma dëkk bi pla ba ngi ni defaron la ko ba fay ko do nga dama am ci ñuy tebbi ci ali itam boy na ko ñoy boy na la yoon ak yow fo xey ñu xey fo lo jox ñu ñu leral ko wa muy 1959 mu ne seigne cheikh nak ñaar rek am ku tawax tagul ak ko xamne ki tagul ñu télé ko mu tawax ku yoon du jot rek ñu ko tej da wa wona ken tawax ci ñu jëg wa nit ñi lu leen neex lañ doon dëkke ndax bobo all rek la bo dikké da ngay sét fi nga xamné mom nga bëgg nga xoti fa ni nga bëgg sakket def sa yef mu jeex la dem keneen def nonu keneen def nonu ken du sét ni la wala djubnam djubutu yoyep lolou mom lañ doon doxale nga xamné mbedd yu xew mu la won yo xamné melni ndiru jaan da ngay top mbedd ba yag mu ni kuli wala nga top mbedd ba yag de nga mu depp wala nga top mbedd ba yag ak keur galen nga xamni kon lolu awul won yenn yoon wax ni wess mo na waxe yoonu ab yoon la ci ci yoonu dekkii ni waye seigne joxna fuñu ag rek ne seigne cheikh bu fuñu ag te mo wala jall dum la jall ba ci man mi ba ñu mbedd mu ñëkke nat graw mi ñet bi nga bayiko ci juma yi wuti ka dam dara mais moy mbedd mi ñëkke nat ci nat bi ma nga ci and ma ko ñaaral moy mbedd mi ñi xali kërëm gi ci digg kër gi da fa da nga ma jëkke itam nañ ma jëkke ñu ali xaar kër gi bo wa kër bo xam ñep ñu gën la kessam kemb lañ fi bay nga xamne ci guddi gi lañu taxawatal aw seug zakki digg bi gën ñu lélé ñag fo ay fi dañuy jaxlé lool wayé bu ko bu seigne cheikh yoni alaj bar wax ko mu ne ko nek nanoy way lepp dafa tok ci digg naaj ci digg pënd bi ci digg ngalaw li ci digg tangor bi dëng daayé wul deful nan xasaay di yëm ci kaw ba lepp jeex ndir su gatt té lepp nak li ci gëna doyar am ci mbékté ndax am sa kër ñu diko tej neexut waye lepp nit dañ ko ndax xamni Serigne Touba da nga tax ñuy def té liggéel Serigne Touba fexé ba dëkkum bi gëna dëkk gëna bax ci dëkk yi gën ko rafetal motax ñëpp kenn waxtu jot ñi ngi jang sét ba mu jeex ba waxtu ay tiraax ñu fi lool ay tiyu na fi am ak ci tax yo xamni yi tax Serigne Touba waye fuñ ci ag fuñ la ñu ko tej lolu señ bi ko deflu te non nañ lepp luñu def rek lo xamni yoon da ko def ni ko jikke ci man plan bobé nak gënaaw gi ñi nga xamni ñoy ñi fi wotu señ fallu tay ay jambar kenn ku ci na tay ci plan bobé nga sof ñu diko sax bak ci fay tay fi waye bi moy ndey ji day baangi ni motax fi ne dekk bi yomba dem lool ndax plan bi ben xalaat la won jumaay ji moy dekk bi mu ñuy wax dëkk bi jumaa jé tax kon nak li am solo moy ku jog fooy joge war ak ci man ak ci jumaa ji bu gaaw gaaw ku jogi jumaa ji man ngeen dëkk bi gaaw gaaw non ñu bari wala do jumaa ji ko da mo moy ndey ji te gan na bobu fekk na solo bi ci mu jël ak solo bi nga xam mo mu jël ci liggéey bi fekk na lamp takal waaw nga xam ni ay ciak ciakal rek lañ doon def ci digënté yoyu ak nuñ ko woté waye mo fekk jumaa ji ak ya ghayra wahi ya dafa am leneen lu mu defal murid yi yoo xam ne it dañ koy gis te ñu bari xamuñu na mu demee muy pénc mu réy mii ci jumaa ji boo seetee jumaa ji fa miir ba yem digganteem ak Serigne Fallou yaatu na lool digganteem ak Sow bi yaatu na lool digganteem ak penk bi yaatu na lool fi ci gën a xaw a bañ a tut rek mooy ji wet gi féti nii te mom moko def te bam koy def
des ko ñi mëwut wax bobu waye am na ño xamni metti mo na lool da nga mi penc lu mu doon han barab lu yaata ni yaqal jaaxalon na nit ñi bobu sarna ko rek ken xamul na lu mu jaaxal leen deng way ñi mëw ñu wax waye legi gis nañu ni bi fi million ñu ñëwé touti na legi ci lama xalaton touti na waaw touti na legi té bu jëk bobu ñepp yag yag lañ ko ñu bari bok loolu ci ñëppal ni ëpp na ëpp na nit ñi dañu waral gëna jigeej ju way dékété mom lamu gis non gisumako kenn tay ko ko mëna yow dess ko yok ndax bu fekkon demolo ni million nit ñi fi ñew ci magal duñu fi xaj koku ba tay ci mbiram la waaw señ fallu jëk def moy fexé ba baag ak ba jogé fi da dal di jënd ci ben société française bu wax demaz ci dakar ben pompe hydraulique ci yi gëna xarañ ci jamono am doolé ak clipine gep ñu duggal ko ci ten bi fekk na jajj fall señ moussa mbacke ma ngi wax jëd bënn ko muy ten bo xani du jeex mo ki mën di ci fe di ndox mu neex té sa ndox mu neex lu jeex won la li ci mata xam le nak modi njëgu machine bobu ak installation ci war yépp ak essence ba la koy doxal ak la koy badal ak yépp señ fallu ko na fay ci poste bopam loolu mata xam la loolu ngor bi don fay dul kenn don fay té bobu xalisum loolu c'est important ndax bobu ndox ci rew mi lu jafé won la bari na dëkk yoo xam ni sañtu leen woon ngir ñàkk ndox wala mu ñu tas ngir ñàkk ndox sëriñ bi ci xaalisu boppam ak ci jibay boppam ci la defee ay teen yu bare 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 yoo xam ni ci biir mi leen gas ndax dañuy ñëw gis ko mu jox leen ñu dal dem defe ko te loolu booba ndox jafe na lool loolu lam ci def ci ay lim mëne su ko wax bari na dëkk yoo xam ni tey bu amee ba tey ñi nekk fa sëñ fallo ah ci jamono yu tubaab it te loolu kat ci jamono tubaab jamono ba ak ginnaaw gi tubaab yi la lépp ñu moo ko doon def ci jamono yu tubaab itam am na gouverneur général boo xam ne moo fi nekkoon ca Dakar ñu tuddee Paul Béchard moo doon woo commissaire de la OEF juróom-ñetti réew yi nga xam ne moom la France yi lifoon ci soo jant mooy ki nga xam ne moo doon seen kilifa mayoon na ko ñaari forage yu mag te booba forage xewul ndax booba li xewoon booba mooy gasteen rek ki ni nga ko daan gase ci baax waaw gas ba mu waaye forage yoo xam ne mooy gonsi na koy gas ak ba ci bët bu rëy ba génne ko muy lu mën a dundal dëkk yu bare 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 xamaandal leen kooku amul woon waaye gouverneur général Béchard moo ko may ñaar forage yu mag ni ko seeta fo ñu def ko forage bi ci dal daal moo fi jëkk ne nee na moo ko ci dal mutu la ko gouvernement bi jëkk a jox munatalee ndox gi ñàkk gam ñàkk dal ma naa ak Dar Salaam mu boole mu ne nañ ko def dal ma naan tubaab Dar Salaam bokk benn bi munatale dal muuti mun nañ ko def dal muuti bi nga xamee ni moom nañu sunu bopp am na forage yu bari yoo xew ci réew mi yoo xam ne moom moo ko defal bi fi tubaab yi nekkee it dëkk yi nga xam ne dañoo ñàkk ndox bépp dëkk boo xam ne du moom moo ko joxeel boppam joxe xaalis ñu def ko joxe na ndigal ngóor gi tubaab yi def ko fa ba tax na loolu itam lim la boo xam ni kenn mënu koo lim gannaaw loolu mu teg ci leeral tàmbali leeral dëkk bi ndax dëkk bi amul woon courant te jumaay ji danañ toll foo xam ne fii ci liggéey bi dañu soxla courant jumaay yi it amul woon ay rajo yoo xam ni boo ci nodd mënees koo dégg foofu it moom sëñ Fallou Diofum moo jënd ci kër gi wax Sofika ca Dakar benn groupe électrogène bu mag a mag moo ko xam ne groupe bu leeral la indi ko fii moom te ak yi si jumtuwaay ci awaar yëpp ñu installé ko wut ay fil yoo xam ne dafa dem wër ci biir jumaay ji leeral ko defi rajo ci kaw fii Soro yi toll woon leeral pénc mi leeral kër sëñ bi mooy jumtuwaay boo xam ne bii guddi la daan dox
ci mana bu jentu so ñu taal ko ba xaju gu ñu fay koko serigne joxane moko yoron ah bi nga xamé nak yoy wess na lool nak le serigne bi sante gouvernement bi ñu jëlé courant ci Dakar bu haute tension to won do ba am doore indi ko ba fi moy bi fi neté serigne fallo ko fi yoy jam nga xamné dimbalé na Touba waye dimbalé dëkk ndax dëkk yi nga xamné yépp jël liñ ba jaar na fu mu fi jaar ñu léral léen koko xew ci xewali serigne fallo bok yoré jamono yon yim ci Touba amu ci wenn yon wo xamni godron nañ ko dik Touba yombul won ndax bo xeken Dakar nga joge lako tambale Dakar ba Touba bo ñewé ba Cenaba fofu la godron bu yam Cenaba bo ndiarim rang rang la won fofu nak ci le serigne bi sante gouvernement bi Senghor ñu jëlé talibi ci Cenaba indi ko ba Touba gi xamni legui mo dem Dakar yomb na lol waye joy jamono jafarna tuar fa kala deuk yeb de nga gënde ko na Touba lolu xamuñu ciono bi ñu dajjam ci ay jamono te lolu Serigne Fallo ko def ben bes soxna may ñew ni ma Makhtar man kat dama bëgg dem Touba tay ci guddii laylatul besu guddii laylatul khadr la ñu bëgg bëgg dem yobbu Touba dama bëgg yobbu sama mak Serigne Touba Serigne Fallo donc bëgg yobbu ndogu ndogu wi ñett wala ñent ganar la won mu def ko ci ben pan et ben bol plutôt ben boli ñu joggé Touba ci joggé daru musti ngon gi yobbu ko Touba ci la jëk jëre gisé Serigne Fallo boba yoon amu fa boba ay piste lañu amé boba xal ay xal lañu amé xamni dafa bari suuf ak yoyu auto ben auto ban sama auto 4x4 la won boba boba auto 4x4 bari wul ci réew mi et motax mu mën ko jël duggal ci auto bi yobbu ko ndax bu dul won 4x4 du mën jall du won jall ndax suusé ginaaw lolu ray bi ngi yewon ci garbo ak bo te garbo bi ak dekk bi ak yuma ji ñaari kilomètre la te mbolem motari mo fi ma sa wacc bepp simon weñ lenen fofu liñ ko daan jëri di koy nifi serigne bi bëgg lu gëna noppal nit ni bëgg lu gëna noppal itam ni liggéey tax mu jëlé fa ray ba indi ko bu ci garbo ndaw fi nga xamni di ko digënté fi mu yemon ci garbo ndaw moy fi essence bi nekkon ak juma ji jurom ben témer métal xamné day tax wacc martin bi gëna gaaw day taxit bu dé jamono yi magal nit ñi gëna jigé dëkk bi ma was gi moko sañ ci ñaan fi wax né képp ku bëgg dara da fa dem ndax boba martin bi boba kenn ñu fa am gott lay dem rabbu ñu xamou gi bousé dal mo fa néwon di xol xol yi képp seen bi joxe ndigal ne la marché bobé bo marché Serigne Touba la té képp ku bëgg dara nang fa dem ndax marché bi dara mësu fe nek liko tambalé ci kër Serigne Fallo ba kër Serigne Nguy gi lepp ab al dong la won ngeer la won ké dara ne ka dara xana sego bi té sego bi bobé di ko def ci digal bi lo ma sa soxla fe ne nga koy jënd ji ci biir dëkk waaye dara ma su fi woon nekk Serigne bi ñaan ci boppam joxe suuf ne nañ ko bucce foofee def ko suuf soosee moo indi lii tey waaye ba léegi léegi nag nañ marché bi du jeex mënuñoo fexe ba mënuñu fexe ñëpp fii fii de dañuy bàyyi ko ci marché bi ñëw fi su jeex joxe nga gëddaloo si waaye kenn mënu toog léegi gis nga ne marché bi man fees del looy diyaay indi ko fii lépp lu nekk ci koom-koomu àdduna bi ak Sénégal ñu ngi koy indi fii ngir bëgg mu jar te day jar gox yi nga xam ne moo nu wër réew yi nu wër seen marché bi yëpp ñu ñëw fii muy léegi di barab boo xam ne kenn mënatul dox sa itti ci réew mi
ci maro wetu économique te jaro fi lolou ñaan nga ko def mirum armée li lako jitu ab ñak moko ñagon ñagu salam ñagu tebanani ñagu ngiar mo fi neewon ko ñu xala ji abdassine bay di tal bi seigne fallou mo dik seigne bi ñaan ko ndigal ni ko bo maay ndigal dana ko mir seigne maay ko ndigal mo mir ko mir bo xani bi mir en dur bu koy bo mo nek ben buntu lolu seigne fallou ko def ba lolu age fi nga gis tay ñu defi julle ñi faatu seigne fallou ko def modum ndax mom tam alhaji allah samba gey talibem bu mag bu nekkol bo xamni mo don representant mo xeron batam mo wa day ko lax ño ñaan serigne bi may len digal ñu def ko serigne may len digal ñu tabax ko mo ñu Cheikh Abdou Khadim dafa wajone beug aji ba wax ñi nga xamne ñom lay andal di wax seeni jëm amna ci ño xamne ay ci jégué ñaayal yi ne fi lañ amna ci ño xamne naari garna lañ waye talibem lañ mu tuddu ñay dem wax itam yoon wona muy démé waye bam démé ba dara dis lu muy dem ñaari galankor am ñaari galankor di galankoru batin la benn bu zahir la ndax dañ nako bala nga meuna dem da nga bindu lettre sakku tuba bi ndax yow fi mu ne tay fi nga ne sago bayiwula fi tuba bi iqama ijbar iqama jabriya la nekkon ci jaarem bam joge ci geejge ba ni ñibisi fu mu nek rek tuba yi ñoko fa tek ci japp ne ci sen tobal la wara nek ñenti ati ganar yu mujji juromi ati ci yeen jolof ak fukki at ak juromi jaarem fu ci ni iqama jabriya la ñu ne ko nak bala nga mëna genn réew mi da ngay bindu lettre sakku bu baax baax na nangam moy nak loolu mom bi non la bataxel ci sakku jumaaji bataxel ba seigne bakki bu soko bind seigne bi bind ci souf mustaktibu hati nangam muhammad ibn habibullah loola ñu autoriser ko waye bind tuba bi dal di sakku ay genn dal kon nañ ko baye bi jess nak te bo moy beug na ki nañ ne dafa wax ni yeg na ne ni mel ci mustafa sallallahu taala alayhi wasallam dem ba ex fi nga xamni fi la mustafa tudd lolu mom su fekke rogi yaram bi atana ko rogi du ko atam fekke yaram bi dana ko atam rogi am du ko atam kon nak nako na yeena rek lolu graw xalat nako yalla dogonu ko ci zahir chamdu fadil daldi mom lolou mom kon da koy motali aj goge genn ali ci yoonu mourid ndax ñi ci andon meunatu ñu andat cheikh mudul fadil di jëmi serigne touba serigne gawan di rek cheikhul khadim di talibem bu am ngeureumam serigne bakki busso di rakam di talibem bu am ngeureumam fess del xam xam ak ñi andalon ñoñu yoonu amutul benen delegation aj bu mel nonu nga xamne aji mat na ñetti weer ak ñaar fukki fan ak ñent genn aji la aji mat na ñetti weer ak ñaar fukki fan ak ñent ndax ñi ngi joggé Touba fukki fan ak ñent ci weeru koor 1346 ñi ngi déssi à Touba ci besu 8 Muharram 1347 ñetti weer ak ñaar fukki fan ak ñent la aji doon waye fu nek lañ dem fu nek Liban Égypte Syrie fu ne te fuñ taxaw rek señ bind ko bam agge ba jakkalo Mustafa dal di wax ne famin Touba bi taybat qad nazalna nazuru sayyid al sahm al humama faman zara al habiba wa sahibihi fala bakhsan yakhafu wala malama ايا خير الانام ومصطفى ديغنت الضريح بي اك منبر بي ودي كروك لا فا جانغ القران
ñaar fukki fan ak ben ñaar fukki fan la ak ben ci dil qaada mu tarifa kamil bi daliko def andi cheikhul khadim ba muy départ sax joge touba la ne dama bëgg aji neegu ba neegu yalla bi siyar ji mustafa ma yar yoyu yol bama ci am def na ko di seigne touba bam ñewé madina munawara julena fa ñenti aljum wéru mat la fa am bam fa ñëk ñew le la jang kamil ci guddi gi tariko dama ko addi seigne touba bes ba ñewé makkatul mukarrama fofu defal su mom defal ko lo xamné neewnu kuma deg defal nañ ko kaaba ga ci bop dañ ko ko ubil mu dugg ci bir ñenti jihéñu bu ne mu julli ñaar rak ñenti fofu duñ wax qibla ndax qibla bi moy kaaba gi da ki won jant bi penku ki won ki yep kaaba gi lay juu moy xibla bi waye mom ñenti jihe yi ci bir kaaba gi la dugg jihe bu ne mu julli ñaar rak jang na itam ci kaaba gi fofu ci kaaba gi ñaari kamil defal ko addi serigne touba nga xamne lum yengu rek defal ko addi serigne touba wa xam nga serigne fallou da doon ko woyofal boppam yàlla da koo disal gan bu fekkoon woyofalul boppam kenn dagg ci moom waaye bëgg nit ñi ak yërëm leen ak bëgg leen dimbali dafa tax dafa woyofaloon boppam lool ba ak kenn ku ne boo ñëwee day wàcc boppam ba toll ak yow ba nga ñeme ko ba mën a bay kaf ak yow dire yow sax te wax di koo xam ni kiit soxlawun caa dina dara dara ci li ñuy wax orgueil wala titre wala daraja soxla wu ko woon loolu moo tax jëfantee mënoon naa jëfantee ñëpp te jëfante naa ñëpp ñi ma jamono ak lu waay man rëy ak waay tuut dina mën naa jëfante ak yow te boo dikkee ci moom rek bu fa jóge soxal sedd ba looloo tax amante woon na ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi te kilifa yi diine ay kilifa yi ay ngir amam leen ñoom ñëpp séqanteeg ñoom jam ak sutur ak teranga ak masla ak it diggante yu neex lool Cheikh Seyd Mahamadou Fadou Mbacke ñi mu jamono teel ñëpp daf leen daan jokk ñu di ko jokk ku mel na Cheikh naa Cheikh Talib Ouya Ouldou Cheikh Saadou Abi seen jokkoo rafeta woon na lool noonu la doon jokkoo mbokkam mu baax nu mu jamono Seydina Issa Lay Thiaw fii ci Cap Vert dégg naa masuñu umpante ci dara lu soxal diine daan nañ ci jokkalante kaddu daan ci yebalante ay ndaw pour bokk ci wax suñu waxee ba pare tànn ci la ñu wax loo xam ne dana nekk njëriñal àdduna ak àllaaxira bari na photo yoo xam ne soo ko seetee daa gis ñu bokk ci ànt noonu nii la daan jokkee mbokkam ma di suñu maam Cheikh Hadji Saïd Nuuru Tall masuñu umpante ñoom ñaar ci dara noonu itam la daan jokkoon teeb suñu wajuru tedd wa dalika alaarifu billah al kaamil bàyyi Khalifa Niass mu xam ñu naan ko Mouhamad Amina moom mi nga xam ne bàyyam yónni na ko yebal ko ay yomb ñëw njaareem fekk fa sëriñ bu mag ba ak ya nga xam ne dox na ci diggante suñu ñaari maam yooyu ak xasida bu rafet ba nga xam ne def na ko moom bàyyi Khalifa Niass waaye Khalifa xasida bu rafet ba nga xam ne Cheikh Mahamadou Fadil ma nga xam ne kaana katiban wa kaana shaairan wa kaana adiban delloo na ko ko muy mbégum ñëpp noonu itam la meloon ak an la ànde woon ak mbokkam mu baax ma Sidi Aboubacar Sy najdu Cheikh El Hadj Malick radiallahu anhu ñoom yàlla moo defoon rek coppeel ci seen diggante Serigne bu ngut ne ci Njaasaan Alhaj Ibrahima Niass moom tam daana ñëw di ko seet si fii Khalifa Cheneba Khalifa Seydina Al Imam Oulaye ñi nga xam ne ñoo nekk fee ca jàmmal ca Sine Saloum ñoom tam daan nañ ñu daal amante woon naa ñoom ba daanañ fi ñëw fii Serigne Amadou Deme bu Sokone Chérif yoo nekk ca Casamance
nga xamni amna ci ko wax Cheikh Makaida koku mom ko mi non fi le dan yo diko setti ak ñi nga xamni ño jité diiné yi faara ci julli kilifa julli ya nek bundu te Sénégal gëfété penko ak ñi nga xam ño nekkon ngeewul di kilifa yi diiné ak ñi nekkon walo ñi nekkon ganjol ak ñi nekkon jorof ak ben benet bo xamni ay kilifa lañu yu am solo ku ñu wax Serigne Modou Cissé mu pire mom tam ko mi non kër gi le ak Serigne Ahmad Sall bu Louga Allah ji Seydou Nourou Tall nak mom digëntem ak Serigne bi dafa yag lool ndax dañu xamanté bu yag am digënté bu rafet té lepp lu mësa xew ci Touba mu tew fi bi julli waji ñepp ñew Amadou Bello sax ñew bay ko Niger Seydou Nourou Tall bu mu dé ñew na kéro jëru na parole sax né ci abi ajeen mi ci dox Serigne Fallilou non woyof na Seigne Fall woyof la bu ñettu Seigne bi dox te dis gann ci biir te dis gann ci biir woyof o ñepp mi dekk rañ mi ko ñu ñepp digënté ñi nekkon ñepp la amul digënté Seigne Babacar Sy ma nekkon khalifa général di Tidiane ci jamono bobu hein dañ daan téléphonenté nga xamné ma ngi nangu ci Cheikh Tidiane Sy mi khalifa général di Tidiane yalla ko yalla may ak wette yagal ko fi waye ci lami ñam la nango mu ne bes bima ñëk indi téléphone ci kër Serigne Babacar Sy dama dem Dakar indi ay tuwab ak seeni appare ñu dik tuwab yi di yek ne mag ñepp ne Cheikh mi defam jëm ak ñun Cheikh mi defam jëm ak ñu xamisuko ñu yek monté téléphone yi monté fili fekk ba Serigne Fallou amna téléphone Cheikh moko wax ma dik ci lami ñam né ma nopi de nga dal di am numéro Cheikh Modou Fadil téléphone ko mu ne koku mané ko Cheikh Ahmed Tidiane dama lay jox sa mbokk Babacar Sy dal Serigne Babacar wuy Serigne Fall né ñom ñaar ñu waxanté ba seen xol sét né bañ nopi Serigne Babacar né ma day Cheikh di xawa ban bis waye tay ji li nga ma défal musuma défal lu ni mel c'est allah Serigne Bassi nak mom fa tabarak mom dal def ñaari dal ñew dem nindi dem ali ndax mom ño bokku ci Ousmane te meti bakke bokal fenen dañu yax solo la gor gui ay jeexitam ci digeunte Touba ak Tivaouane dalam ma su ca noppaluko jeexite masul far ben yon mu bëgg Cheikh Mohamed El Fadl def ko soppé du duggu ci dara te waxu ci ak mom magam ju tedd ju bax ji itam du soxla dara te yek ne senu jotay moy meuna tax lam ci bëgg mu am ko te newul wol len ma am yoni señ mo du sa jam wala mu wax ko drame ñu jaar fa ñuy jaar ba bay abdou dem touba buy jukko degg na mom ci bopam mu wax ay yonne amna bes ñu wo len ca ndar gouverneur général wo len am décoration ñu len wara defal bu joge France gouverneur général war and kilifa gi nga xamne moko indi do non ministre ci yoyé jamono ñu wo len ca ndar Cheikh Abdul Aziz neena bi nga xamé ne yegsi nañu comme que seeni tour mom Abdou Aziz la tuddu mi ngi tambalé a lettre ak alphabetique bi Serigne Fallou yett ñu jox ñu ne ko no yow ya bu lay dédé Serigne Fallou moy sama mak moy sama kilifa ci jotay bi ñepp sama mbokk lañ la waye mom la gëna bokkal té moy sama kilifa nak dal li jox goor gi neena mel na ne sax du ñak ben yo xamne xaw nañu tiso lolu waye bi goor gi joge rek te ñoo ñi amna ci ñu taxaw ñi mu andal mam ma surong ñett escalier dem wacc fukki chaise jox ko mu tok mu tegal ko ko ci wetu Serigne Fallou juroom ñent chef de chef yépp ñam lenn ci ñamu andalon té amuñu fuñu tok ñu tok bamu fa joggé mu ne len gaay lu ngeen wax gis ngeen téral sa kilifa barké ba ca yalla def du ko xaar ëlla ki sa ci la koy def la koy wone su fekkone du dama jox sama kilifa ciir bi mako jox té mu jaadu tawar
kon ci taxaway bi ngeen di kon te du ngeen xam ñaata heure lay durer ma ngi fatalikou bi suñu wajuru tedduwa borom cieur ye borom maye cheikhul khalifa sidi abubakar si najlu cheikhul hadji malik radhiyallahu anhu bamu genné aduna serigne fallou mbacke mu ngi genn aduna mom sidi abubakar si altiné talata alarba alhamis aljuma rakam ju bax ju tedd ja topon ci ginnawum di cheikh sayyid mohamedul mansour di magu mawlana cheikh alhaji abdul aziz cheikh alhaji mohamed alhabib genn aduna juroomi fana dox ñent fana dox sen digënté mu fekki ko ba mu ñëwé jale ci bokku na ci lamu wax ci ñalma ni abdul aziz su soobe yalla lima xam ci yow lima xam ci yow ci bëgg bu mbokk ci diko dox ak ponku kilif teef sa khilafa gi dana yag dana neex te ci mbaxu yalla lepp lo ci sumbu ci sa barke bay cheikh alhaj malik ak sa barke bay cheikh khalif cheikh ahmed bamba lo ci sumbu da ko yegale jam té itam nak leppay soti way leppay soti confirmé lolou ci ay taxaway nak waxuko rek dem way confirmé ko ci ay ñaan confirmé ko ci nemiku bu dék beccé 58 muy at ma top ci sen laxas bu sidi abubakar ak cheikh alhaj mohamed mansour radiyallahu anhum goor gi né da fay dékkal tolu jaksaw ba mu ca nekké ma ngi fatalikou bobu 15 ans la am cheikh sayyid mohamed al fadl yonne ko jiwu wu doy wu mat wu rafet sax da nga nan dañu tan lepp bolé ci ñaari fasu naru goor yo xamni benn bi dafa wex benn bi dafa xonk yu mat sekk yu rafet ne ko nañ ko jox abdou ne leen ko nako baye jiwu bi nako jiwe tol da ngeen xamal ko ne fallu neena mi ngi sawet rek lo nek rek ma nga ci ak yow dal li jox njabot dal li jox ndigalu kilifa yi dekk tiwa ndigal njabotu mam cheikh mourou mbeugay ak serigne amadou dia aminta ma fa nekkone cheikh seyd mohamedou mustapha mbacke digi mu nekkal fa serigne cheikh mohamed ahmed mbacke gayna fatma ne len joxe na ndigal lepp serigne abdou wote nako ci liggey muy jëm ci jaksaw mu jëm ci lu dul jaksaw ci yeneeni tol su fekkon ñu japp sama liggey nañ ko bayyi te fekk ko ba lepp lolé ba lol la mu bëgg ci lolé mu wote lepp soti ci soga dem somba serigne fallu lolou mosuko ñak xalaat ci dundal mbokk gi ak wolere gi waxna la fuma gis la moy jëk laaj moy an sa baye sit la won moy jëk laaj yoyu dafa di wolere gu yag serigne fadul nak dan naka topato nax amul xew xew bu ndiasan dan xew def te du yeble mom serigne fadil da fa yeble ndiasan ñetti fan la dan gam ñetti fan mon dan teru ganele gungé ba ca ganele ga mu yone ci Baye Sidi Lamine Baye Sidi Lamine ah way man dal Serigne Fallou dal deug deug mo xer mom big rek mi ma wax xam te Serigne Fallou nga ci Touba ay mu ni big rek mi ngi may wax waaw legi Serigne Fallou ci Touba bu mo yone ci ganele ga dafa ne way li da way faté won naka jox dembu de faté naka jox sidi dem len yobu ngeen jox ko
Comme ñom budul gisu zahir gisé zahir ni sax dañ non gisé ci batin té lolou woné naka ah mom nak ak Seigne Babacar Sy ñoo bok ben mam ko bok taxo ñu daan dundal mbokk gi fu nu mësa tollu di ko rafétal ndax loolu modi li nu war seen digënté ak mom dañ ko wéggon bu baax bëgg ko doylo ko mom itam mu and ci lepp lu ñu nekk kenn ku ci ne ci ñom lo ne ci xewu diiné wala loy def diko jëf ci l'islam bi dëng ko yëgal té mom itam dana ci and duggal ci bokk ci bokkine wax ni bokkine bopam la ñu ci na nga xamni mom la mané ak na nga xamni moy jikkom moy loxam di ci dugg wax tu yëp loy ma xew lu la ci bala ñu ci def dara ci wul ñu bu def ci defam ñi nga xamni ñoy kilifa yi nga xamni kilifa yi ara lañu ñom itam amon na seen digënté rafet ak ñom surtout kuy démé ni ala ibrahima diop grand serigne dakar wala kilifa yi lebu yu magi ala ñu may jaan dégay ala cierna wat mbeng ñoo ñep amanté won na ak ñom gënaaw lolu ki nga xamni moy kilifa rabbe yi ñu ko mo seer chandum amanté won nak mom tam ba ma jogé won na dakar ñeu ganesi ko Touba ci lo xam li señ bi ko mayon audience bu reuy mo ñu bok ko fi ci Touba ginaaw lolou yit ñinga xamni ñoo fi nekkon ci nga xamni ay nari beirut lañu wala ay tubab te nekk ci commerce bi ak dem ay yahantu ñom ñepp itam dañ doon wuta amante ak mom ndax cër bi ko yalla jox ak doole ji ko yalla jox taxna ñom seen jariñ la won pour kenn ku ne amante ak mom amante ba gën ci yow ah ñi nga xamni ñoo fi nekkon ci yoy jamono yilif rew mi mo xam ci jamono tubab yi la ak ginaaw tubab yi ñom ñepp itam xam gu ñu xamni amante ak mom seen jarña taxna ñom ñepp dañoo wutona amante ak mom amante bu leer nañ do kenn ku ci dañu fi daan ñew ginaaw lolu ñi nga xamni ñoo fi nek di doxal politique ci jamono tubab yi ba ci legi itam ñoom itam daf leen ubbi loon boppam ba kenn ku ci ne di ñëw di ko seet si waxtu jot dëgg la ki ñu wax Senghor ak Momadou Dia ñoo ko gënoon a jige ba tax na Senghor xamoon na kan mooy Sëñ Fallu xamoon na ko ndax won na ko boppam ca ba mu jafee ndax ca Kaolack la woon Senghor daje faak ñi mu doon xëccool kër gi Sëñ Fallu dal ca Kaolack borom kër ga ñi doon xëccoo Senghor la andaloon ak Senghor ñi doon xëccoo Senghor ñoo jëkk ñëw ci Sëñ Fallu ca Kaolack moo tax yàlla lu muy dogal rek am na fu mu koy jaareel Sëñ ñoo ñu wax seen soxla ba pare Sëñ Fallu ca teranga ga fab xaalis def naa fukki junne la woon ne loolu ngeen di wëgg seen daaba yi seen woto yi def leen ko ci waay essence ñooñu nangu dem Sëñ Fallu ni woon na nag ma jumaa jee daal ku ma ci dimbale rek insha allah di nga am réew mi waaw di nga am nit ñi ndax yàlla dénk na ma nit ñi ba Senghor ñëwee la mu joxoon ñi fi jiitu mu fabate li nu toll ni Senghor am ngeen wëgg ko seen woto yooyu mu ni ko déedee jox na jël naa def naa ko addiya la mu wax ak moom jëli engagement ci wàllu jumaa ji mu ni ko jeex na insha allah loolu Senghor xamoon na ko Senghor xamoon na ko ba tax na itam moom chance bi mu amoon moom Senghor dafa rëy ba mu ñëwee jëkk seet si Sëñ Fallu waxu ko
soxla mom ci bopam mais soxla serigne fallou le jik wax serigne fallou moy ne ko serigne bi kat dama lay set ci waye dana la wax ni buñ ma élire député dana def luma meun pour dimbalé la nga aglé juma ji ngay def tay juma serigne fallou buñ sété amna lu bari touba moko def touba li ci pep entre 1945 et 1968 1968 Serigne Fallou guen adina amna yu bari man bima ñew Touba bu ma set Serigne Fallou ci neug ñax la koy fek waye liñ koy gëna jige taxul woon mu tej buntuma kenn ñepp daan ñu bu way joge rek ci politique da nga ñu diko set ci di wax ak mom di diso mom lolu moy li nga xamni mo jëna fu ma sané dañ dem diko fek ñi nga xamni ñoy wetu Touba bi biñ fi nekké ñoom itam dañu ko joxon ci ngir xam luñu xam dayom ci rew te xamné dara mënta sotti ci rew mi tan ci ba taxna gouverneur yi Sénégal yi fi daan nek ndar lu bokul ak tourné yi na ko ci né at mu nek da nga daan def tourné wër rew mi te boy li tourné faaw da nga ñew Touba waye ginaaw tourné yoyu dañu ko beralon leg leg kenn ci ñoom joge fa ñew yend su fi ci mom ngam bo xamni yi dang koy won ne ko yaama taxaj ngir bëggul ko neex ci amul fadil dem na ba tabarakallah da ngay defene rek mom rew mi ke nekuti mom da fay yeg liku señ bi defal bo mu la wax ak gaay di wax ba may Senegal lol Senegal ñepp ngi fi way mom da fay yegol bo ma lim am ak fim ko jele lol da ko te da ko don dundou de ngor gi fi ne musulene baye ak sen bop conseil de cabinet ñu na boy dem ci daam dara mi secrétaire mu wax la luy xew suba way amna jamono fi tay chef de arrondissement mo xey joxe ñenti tour daam dara mi gay ma gay baxaw fal jang deng leer jox len ne len ñi nañ len ni koy bu baap sang diubal sang diubal sang gay am ku ñu ne ko diu def mu dem mu ne de ken toob nekutu fi tacc yom na lol ay wax lañuy wax wala fek lañuy wax toob nekutu fi ñu dal amul lenen ya di yobu fi reso jur bi deng ab goor no nak ab dal dafa bokon ci yefi da ci bokon lolou moy yegne mbir mi da nga wara farda sa wujur gay bu ko len baye sa bop fi ne dañ lay yobu fa la nekhul waye mom da fay yegon lim doon sur le plan politique amna jamono ci rew mi ay yengu ñu xaw am waye lu ci cheikh alhadji abdul aziz wara ma sa taxawé pour yewenal lu genn cadre diiné la wala ci cadre social la té social société ku ko tuddu nga diir ndax diiné ëmb lepp waye concerné wul Touba concerné wul Touba waye ci rew mi rek la cheikh seyd mahamoudou fadal fofa goor bi yonne lepp lu mu ci wara joxe ci ndigal wala mu wacce taxaw daf koy daldi fassage ay salatam nak masul def inqita baynahu wa bayna ikhwati fi tuaw ma ngi nango ci lamiñu suñu mag suñu kilifa cheikh seyd ahmed tijani mo ne dafa daan jek jek rek wolu ko nako way yow de ma taggu man kat lele sa bay kat da daan wax mon ñuy diso bu sidou bakkar ci way yow lele dama deg rek ñi xey ci marché premier nangam Serigne Cheikh ne ko nga bal ma ku bëgg Serigne Cheikh la Serigne Cheikh def ko bayyi xol def ko bayyi lepp di wax lool ay ngeeneelam geneen wetu tam modi digeentem ak wa ganar deru lim fi ne ku doon dara ci ganar ciatu diine mo xam sayir la mo xam batin la ñew nga fi set ci ko mu ganel la fi ba yewé la ba président Mahtarou Ndara mi jëk nek président république ganar bayam fi da dañu ak ñeneen jom naar ganal xam nga baaxu ndije kenn dañ lay luñu tu set la testé la ba gis lu wora wor ñu soxla tek fañ lay tek bu dul lolé ñu dal lay bolé ci groupe bi bu ko défé nak ñom seen bop nak ñuy jëmonté ak mom ci xam xam té c'est lo important la
kenn ku ci ne tay da ngay def way wa gëna rafet son ci lool way koko dal dik dal koy jox ci neeg bu mag bi xamne bu ko yere ba mu jeex fissasé day dal di wërbeuti kayro laaj xal yi bindu kay fissasé sab jotaay lay defé wenen way wu dak toy jox la ko te di ci ndir su gat yow nga war defek na yow am nga ci fan yo xamni yang koy defara mohammed abdoulaye al alabi tere bo xamni mi ngi tuddé nusratu nadim def na ci lu bare ci serigne bi cheikh amadou mustapha cheikh amadou fadil cheikh mam tierno seigne gar usra bi dal waye bel na cheikh amadou fadil yo xamni doyna war ah keneen tam bernard ganal momit abdoulaye la tuddu bam koy ba seen digeunte jaxaso am lu mu gis ci mom lu mu sédé ci mom mu dal jël khalifa mom itam duggal na ci ganar lo xamni ci xéte tra nga xéte alal day kenn musu ko fa duggal graw seigne touba motax keur gi ñu waxé lawon li ma lay wax ci taybi gi da ko indi ba ci digëntem ak ñi nga xamni ñoy wa keur serigne bi di doomi serigne bi goor ak jigen da ko tam seigne mouride moussa may mak ba ci soxla may mi ciat kenn ku mu ci gis day melni gis na serigne touba namu fonke serigne bi lay fonke namu wormale won serigne bi namu ragale won serigne bi lay ragale lolou moy digeunte mo ñu bi cheikh al khadim di joge ndiarem di ñibbi ci touba ben keur cheikh mouride fadil mo nek fi mu nek di ci yepp ñanga won fenen keur gu magi di keur daru khodous gi mo ne fim nek keur cheikh mouride fadil ni ci gis gi diari keur yoy mo fi ne bob waye benen keur neeku fi boba yari keur bu weye keur seigne amsoutou jaxata ngay wax keur seigne omar gey ak keur mam tierno gi nga xamne moy fi keur seigne abdou khadir ne te bob keur ga xamne may mam tierno neeku fi mom bimu ñewé la xamne cheikh bi mom wa keuram ñoko wara wër mu daldi ci lotissement bi mu daldi indi wa keur seigne bi ñu wër sen serigne ni mu mel tay non cheikh mouride fadil moko xalat moko defé non bi ko te wagal la wo ken ku ne yaay na fi seigne sall woné won fi ak seigne abdoulat ak seigne murtala ak seigne abdou khadir ak seigne shoyb fi terina seigne shoyb mom barikam wa barikam lepp moko def mo fay ku fi am keur rek ci ganaw la tabi seigne fallou wa ko seigne touba ken ku ne mo jox ko lepp lu laal serigne bi mom da ko tek ci kaw ñoo ñi nga xamni kilifa yi mag nga xamni yaan laal serigne bi te serigne bi xeexal len di xeex su maxi mo xam ci bokke la mo xam ñeneen la te nga xamni ñepp serigne bi len def li ñu nek la serigne bi jeexetal ci ñom lool la ko doy te kenn ku ñu amon na yow digënte bo xamni da ngay def ni yow rek la yow rek ya ko ndax mom daray serigne bi dafa tour jom lepp dafa reey ci mom ñom ñoo ñe ñom serigne bi lañ ko def momita mu leen xoli serigne bi waaw motax ni nga wax tay mo fab ak ngewotam jaxase ñom rek parce que serigne bi rek la xol ci lool waaw lool rek ñim gënal jaxasul tigi serigne mo jaar mom da fay nekkon mom da fay nekkon gis nga wax na ci mom lool li ma waxon waye sey gawan nak mo don xaritam bo xamni fa tabarakallah seen digënt dafa xoton Seigne Massamba itam dara wax ne Seigne Massamba rek lay yim Massamba kan mufidal mustafidi wa manjal mustafidi iza man nas qad shahatu tag wam ko def kenn mus ko gis di wax ne nak moy ki nga xamne funi jeleti bu dim demé funi jeleti ko xamne xassay Seigne Touba dañu koy dañ ci gaganté té du ci taxabut lam ñi wax moy haqiqa deg mam jannu ibrahim fa tabarakalo ataytu fi dari al muhti ataytu ila al mi'tay fi dari al muhti nga xamni ñaari baytal yoy tam tabarakalo ba yu te ko fa yobbu way bam deme seigne bi def lam war def lepp xamni ki doomi seigne touba te seigne touba moy serignam lepp dal di bax mu dal siat ñi nga xamni itam ñom la bok ñepp seigne touba ku ci ne wala ñom la ñu seigne ta bok ñom seigne modan seli ku ci ne da la jox ci reub way jur baye diw la la wax seigne diw baye cierno baye seigne gawal
ñi nga xamni nit nek nako di dimbali ko nako ay xetale ko ay nit ño xamni ñi dañu dem ba aduna jottaleen ba seen sag di bëgg sag ko te ñi borom kersa fayal leen ni bor wala xetal leen ci xaalisu bopam lamu ci def kenn xamnu ko tol ay jakk lamu ci tabax dafa bare bare bo ni sugulim té bi ci gëna mëna rañ ko ñu mëna ko xam moy jakkay ji ci mbacké xaw di juway ji ci mbacké xaw ay jakkay ki juway tax don tax jakkay di xaw juway la mel ak ñom bi mi ligé juway ji tam juway ji ak mu la mu jox ci mi ñor juway ji sa naka jox ak mu jox señ fallu jox ci mi ñor ak mu la señ fallu jox ci mi ñor ba ligé bak ci lu xalu mu wër juway Dakar ji ki bañ ko tabax di yërm liñ ko tabax ba bi mo noppé at mu jot man mi la daan jox xaaliss may dem yobul len ko gënaaw loolu ñi nga xamni dimbali nako également ci ñu neew doole ño xamni ñi amuñu ben pexé budul mom mëni suko lim té dafa ubi woon bopam ba ñepp man ak ci mom té ko ak ci mom rek boko ay soor mu fayal yoy nak nga xamni mo la dimbali mbinde fi bari na bari go xamni gina wala ni mom mani suko lim te li ci gëna doy war modi lu ci ne bu koy def sutura lay don ak secret yak mom rek ku ko xam yak ko wax tabgi mom dem na ba si yeni fil qurb wal budi fi nufurina daw kiko jégué kiko soré ki lakku te ñepp yam ci mom ci ku ñew xam ko lol itam xam nga motax muy jaar ak mom fofu xamne du mu jaar ak mom le dana ko nang fek du lu yalla tere mom dal ñaari fan bakki la dekkon ñaari fan ñet mu ñew nak soxna sa dafa yewi ko mu jox ko wote nañ ko jox li nañ ko jox ciep nañ ko jox dugu mom da dan nadi rek du lamb du sañ wala muy jël xal di wul du moy di wagn de ay nadi rek jox ni mu jox ko lol lepp mu dem kagn le bes bu mu ne ko suba la dem bakke waye man nga baña yapp le de Allah wax jabo do fa nek ñep dañuy teew kon bo bu yeppal kenn benen yoon bu ñew soxna sa dafa genn te juroom benn wéré ci top lu mu am mu ne ko goor la am sallaw yow la ko bëgg tudde de goor gi kontan jaar fa mu jaarul mu upp lol sax lam ko joxon xale ba xaw deug ak tuti nak ba wara tollu xeyna ci jurom ñaari at dem jurom ñet mu nako dañuy xey suba Touba siari dama lay yob ci señ bi señ Fallou sama mbokk nak bax ma sama geer ga sama sang ba sama nan defo nak dama bëgg nak bind la bëgg buñ wala jangal na mokk nak di ngay gatt xel yeb niru ne sa bay bi di wax yow amalu tak su ñu demé dama nan fallu su mané fallu ne mbacké té mom badu la tuddu badara su mané fallu na nga ne mbacké mu ne fallu mbacké xalib nan fallu mbacké fallu mbacké mu ne ko su bobu jafé su mané galas ne mbacké tabarakallah xale bu di ko nafar xam nga nak li nane bind bu beure bind soko mokale bu mok day dem ba nga fatte ko wa day beug ko wax day beug ko wax ah mu yegg ñu wax ko ne ko goor gi diw ñew na rahmatullah ko du neexon la rahmatullah ta'ala ali wa radi anhu dal ñu waxtan waxtan mu ne ko sallam inna nal sa sa turu ndogal ne fallu mu ne pat way ci sans way fallu mu ne pat galas way galas pat dal jox ci loxam ne ko dal ko dompal yow duma la waxon mu ko man kat baye dama deg ngene galas ak fallu mu ne ko lu la waxon mu ne ko man badu la tuddu mu mu jëm kaw yexi ci seen goor gi xam lepp xam lepp leg na am bes nak mu ñewat ni son bay fallu radiyallahu anhu waxtana mom ba jog di dem waxul dara go gi ne ko soxna sa na am na gan wala
Serigne Fall nako ale monako deguma tay dara pour man la jox xolal ma bobu xet jeffin jeflante radiyallahu anhu motax ben arab wala ci mako arab neena bokku na ci liñuy définir sang ci ñun modi ñu diko nax ci dara jam diko nax ci alalam mu xam nax ya te nangou ko